takkusaanu Jolof ku ko xam maam dootu ko bàyyi ndax kaddu yu fa jógee day tax du lu mel ni njoowaanam ba. voilà takkusaanu Jolof kooku nag di Weuss Kali ma koy gërëm di ko ñaanal dimanche su jàmm moom tamit ma ngay ca Paris di ñu déglu kon nag takkusaanu Jolof dafa ñëw tey ci 91.3 de la bande FM depuis Bordeaux ak si xalimasn.com di recevoir un invité de marque bi du kenn ko duñ ko wax nañ ko ci début émission bi muy Cheikh Tidiane Gadio ancien ministre des affaires étrangères nekk tey président institut panafricain de stratégie ba noppi nekk leaderu mouvement boobu nga xam ne ñu moom tuddee luy jot na Cheikh Tidiane Gadio nag di kenn doot ko won sénégalais yi ba xam jaar-jaaram fu mu jaar kooku nag duñ ci jaar tey parce que sénégalais yi ñëpp xam nañ mooy kan dama ancien ministre des affaires étrangères su Wàdd kenn mënu ko jaawale ndaxte kat lam fa liggéey yàgg na fa te mooy le seul ministre fa suma juumul bi nga xam ni nekk na fa autant dans un poste ci gouvernement Wàdd je crois que amul keneen ku ko mës a def ci biir gouvernement bi waaye nag tungu ne du teew ñuy nataal duñ koy waxee saa su nekk dañuy jëw rek jébbal ko kàddu gi nuyu ko ñaanal ko dimanche jàmm Cheikh Tidiane Gadio ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mayacine di la nuyu yow ak suñu mbokk auditeurs yëpp yi déglu seen programme bi. di la féliciter aussi parce que wax nañ ma liggéey bi ngay def foofu ak communauté bi ni mu ko gisee ak njëriñ bi mu amal doomu réewu Sénégal yëpp ak ñëpp ñu dégg suñu kàllaama. dëgg la donc maa ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf ñu ngi lay gërëm yow tamit Cheikh Tidiane Gadio bi nga jëlee sa temps tamit ñëw waxtaan ak ñun ci takkusaanu Jolof di waxtaan ak communauté sénégalaise bi nga xam ne mi ngi ci biir diaspora bi di wax rek daal ni ñëpp bu ci kanamee dans une demi-heure peut-être que waa Canada yeeg waa Italie mën nañ kii mais dinañ ko def dinañ jéem a seet nu ñu koy organiser mais intervention yu yàgg yu gaaw 2 minutes maximum ay des questions su dee am nañ ko mais en attendant man danaa jàkkaarloog Cheikh Tidiane Gadio wax ko laaj ko monsieur Gadio man kat gis naa ni ba nga jógee ministère des affaires étrangères ba léegi tamit tooguloo ndaxte kat ñu ngi lay dégg ci ay thèse panafricaine di la dégg di gis ay ngay présider benn institut bu nu tudd institut panafricain de stratégie loolu lu ko yuutu dafa mel ni yow daal panafricanisme moo la gën a soxal. waaw maa ngi lay sant ci laaj boobu ñaari élément de clarification maanaam ñaari leeral laa ci mën a indi benn bi mooy dama jàpp ne ministre fonction ponctuelle la maanaam dañ lay sas buñ lay jox boo ko liggéeyee ba pare da ngay mën nga bu dee yàlla may na la kàttan bi da nga war a def leneen mais man dama gis ay ministre Afrique yoo xam ne bu ñu génnee gouvernement kenn du leen gisati ñuy liggéey ci dara te pourtant ñu ngi continuer di dund di voyager business di def seen ay affaire muy mbir mu doy waar parce que dafay biral li ñu bare gëm ne Afrique post ministérielle dañ ci war a profiter entre guillemets pour defaru bu baax maanaam jël ci alalu réew mi loo xam ne ëllëg daa mën assurer sa avenir comme niñ koy waxee man nag dama gëmul loolu dama deful loolu dama doon liggéey mission laa nekkoon ba may njëkk wax ak président Abdoulaye Wade ñëw liggéeyal Sénégal jóge Banque mondiale samay teraanga laa fa bàyyi woon te ba ma ñëwee dama maak moom li ñu d'accordoon mooy dama koy accompagner ñaari at bu ñaari at yi paree ma dellu ci sama activité ngir far yàlla def dogalam mooy toog naa ci poste boobu presque 10 ans mais gënuma yàgg nag ci poste ministériel Sénégal affaires étrangères waaw c'est-à-dire depuis ko bëgg a dut càmm créé ba léegi ministère bi lancé suñu diplomatie peut-être man maa gën a yàgg ci fonction bi mais ministre yi accompagné Ablaye Wade ministre bi ci gën a yàgg ak moom dem ak moom du début à la fin mooy suma xarit di naataango di ministre Abdoulaye Diop ministre des finances budget la commencé woon après mu retrouvé ministre des finances maak moom vraiment ñu liggéey bu baax ensemble donc loolu mooy premier point bi ci affaire pourquoi ma créé institut panafricain de stratégie ci biir institut ma am ñaari objectif dama sentiroon très tôt depuis 2010 à peu près que Afrique problème yi mu nar a jànkonteel yi gën a important li ci gën a important ñëpp xam nañ ko mooy développement maanaam suqali suñu réew yi régler affaire u mbéy mi régler affaire u pàcc mi régler affaire u éducation infrastructure ba pare boole réewu Afrique ñu jëm kanam pour man loolu moo ci gënoon important mais temps yi dama sentiroon ne
affaire sécurité kaaraange. dina nekk problème bu rëy comme ni ko ñoom Kwame Nkrumah ak Cheikh Anta Diop waxe woon. 40 ans ci ginnaaw ñeent fukki at ci ginnaaw juróom fukki at ci ginnaaw bàyyi wuñ ci xel ba tey mi ngi nii Afrique mooy zone bi ëpp problème sécurité conflit guerre terrorisme ak problème yooyu. donc ma créé institut bi pour doomu Afrique yi ma xam. nga xam ne dañu bëgg Afrique seen xol mu jaral leen lu nekk pour ñu ñëw gëstu. jéem a conseiller suñu chef d'État yi décideurs politiques yi wax leen def leen attention crise sécuritaire bu mag mi ngi ñëw narcotrafiquant yaa ngi fi maanaam jaaykatu drogue yi di leen jéem a sax occuper suñu ay pays contrôler suñu ay état donc nañu góorgóorlu ñu régler problème sécurité boobu suñu xale yi suñu doom yi malheureusement dinañ leen attirer ci yoonu immigration jaara leen ci désert bi jaara leen ci géej gi ak ñoom seen donc il est urgent problème sécurité Afrique ba pare djihadistes yi dinañu attaquer parce que ñoom tam comprendre nañ ne ñun ñoo gën a faible ci monde bi en matière de sécurité comme ni ko ñoom Cheikh Anta doon waxee sécurité moo jiitu lépp ci développement donc malheureusement suñu état yi comprendre nañ ko doxale wuñ ko noonu donc ñun ñu taxawal suñu institut panafricain ñu tuddee ko nag institut panafricain stratégie paix sécurité gouvernance maanaam lépp lu mën indi jàmm kaaraange ak améliorer ni Afrique di doxale ay mbiram ñu ciy réfléchir di ci développer ay stratégie ba ci agriculture ba ci énergie ba ci problème yooyu yëpp daal beneen point bi nga soulevé nag mooy ñu bari nee nañu Gadio panafricanisme moo ko gën a intéressé que problème mu Sénégal li ma xawoon na xarit ci wax jooju mooy dafa mel ne Sénégal dañ ko génne ci Afrique yàlla dafa mos a may Sénégal ndam boo xam ne moo jiite presque yu bare ci combat yi africains yi mené depuis député Blaise Diagne ba ci Cheikh Anta Diop ba ci Léopold Senghor ba ci Abdoulaye Wade suñu njiit yu bare dañu comprendre ne seen mission yemul Sénégal yàlla may ñu aussi ay sëriñ yoo xam ne ay waliyu suñu borom yoo xam ne ba ñu ñëwee Sénégal liggéey luñu Sénégal yem foofu ñëpp xam nañ lu Omar Foutiyou def ci Afrique de l'Ouest ñëpp xam nañ lu Cheikh Ibrahima Niass def ci Afrique de l'Ouest ba ci Afrique centrale ñëpp xam nañu Serigne Touba message bi mu porté pour le Sénégal ñëpp xam nañ suñu kilifa diine yëpp liggéey lu ñu Sénégal Afrique la ñu liggéeyal donc man destin boobu nga xam ne mooy destin wu Sénégal mooy yàlla may ko chance may ko xel may ko xam-xam pour mu mën di jiite lu bare ci combat yi Afrique di mëne destin boobu man laa bëgg continuer parce que moom laa gëm dama gëm ne Afrique amul benn chance Sénégal ci boppam amul benn chance bu ñu bañee booloo boole suñu territoire yi boole suñu souveraineté yi liggéey ensemble yàlla may nañu lépp mën nañu am ndam ci biir Afrique mais bu ñu continuer division bi ñu def nii ku nekk demal boppam du ñu sore te du ñu am benn ndam loolu mooy wax ji donc yow fi mu toll nii au delà du Sénégal yow da nga bëgg Afrique bi yëpp booloo waaye tey gis nañ ne Afrique bi yëpp am nañ benn jonkonte ak benn problème muy lié au terrorisme da nga ko junj léegi junj nag doy na boroom xel waaye li nga wax loolu da taxanteeg Sénégal aussi am benn position ci terrorisme bi est-ce que institut panafricain bi am na lu mu accompagner Sénégal tey pour digal ko pour que par rapport ak terrorisme bi ak les pays voisins yi nekk ay Gambie gis nañ li fay xew gis nañ Mali li fay xew gis nañ Nigéria la fa xew gis nañ Cameroun voilà Niger sans compter Niger donc yéen yow naka nga ko jàngatee. waaw en fait boo xoolee ba ci biir sax ñun suñu institut bi concevoir nañ ko gëstu ko préparer ko. mais ñu ngi ko lancé vraiment ba djihadistes yi envahir Mali. maanaam nord Mali bi yëpp ñu jël Tombouctou jël Gao jël Kidal. installé foofu taxawal seen ay loi ay. soi-disant charia di dagg loxo nit ñeeg di exécuter nit ñeeg di rey di def lu leen neex di rendi ci place publique ñoom seen moment boobu ñun dañ ne que Afrique mu ngi seetaan loo xam ne bu jógee Mali dina law ci suñu dëkk yëpp man dama jàpp de sama fierté africaine moo ma jàpp loolu dama jàpp ne suñu waliyu yi kenn gënu leen ci islam kenn du ñëw Sénégal du ñu jàngal islam bu baax ak islam bu gën ci ak ñoom seen dañuy sant yàlla ci loo xam ne suñu wàll yi comme ni ma ko mos waxee ci benn interview ba ma demee Touba benn jour ku leen jéem a tuutil yow sa bopp dinañ la tuutil parce que tekki woo dara kenn du ñëw ba Tombouctou bu am 333 saints ay nitu yàlla ay waliyu yàlla yu wóor nga ñëw foofu naan da nga leen di jàngal islam jël seen téere mag ñi di ko détruire di ko lakk di toj seen tomb yeeg ñoom seen naan lii yëpp du ay islam xërëm la loolu dafa yàgg ci ay attaques yu ñu mos a def ñun doomu Afrique yi ci suñu ay valeurs ci suñu histoire ak ci suñu diine donc ma jàppoon ne dañu war a gaaw
réfléchir ci affaire Mali bi réfléchir ci conséquences dans le Sahel ñi njëkkoon prédire ne mbir mi dina généraliser wu dina dem fu nekk buñ ci gaawul jóg te genre cancer la boo xam day law ci yaram dañ ci war a jóg rapidement ñun si la ñu bokk du ñun rek de mais am ci ñu ko njëkk wax la ñu bokk boole ci ñu ne africains yi suñu réew yi réew boo ci jël mënulul boppam ci affaire sécurité moom rek kenn il faut que ñu boole suñu doole parce que franchement li ñu dal Mali juróom-ñeenti weer ñun ñëpp ñu toog di seetaan jihadistes yi di fa def lu leen neex trafic de drogue bi di avancé narcotrafiquants installé trafic d'êtres humains yi jël doomu aadama yi dugal leen ci migration yi di leen fayloo xaalis leen jéggiloo désert beeg yóbbu ci géej ak ñoom seen loolu yëpp ak prise d'otage yi maanaam jël nit téye ko laaj réew mu fay xaalis bu fayee nga joxo li ñu naan économie criminelle moo installé wu foofu pendant presque 9 mois ñun ñëpp ak rey yi nag ak rey yeeg boom yeeg ñoom seen ay innocent loolu yëpp ñu toog di ko seetaan dañ ko jooytu ñun ba xëy un jour France ñëw war a dimbale Mali pour xeex gars yi même ci biir loolu ñun naxarul le fait que Afrique ak doole bi ñu am ak potentiel bi ñu am lu mu néew bu ñu ko boolee maanaam mutualiser suñu ay ressources boole suñu doole ak suñu xam-xam suñu militaires yi ils sont compétents dañ leen a former bu baax maanaam amuñu peut-être ay rafale ay yenn avions yeeg yenn moyens de combat yi mais am nañu fit bi am nañu jom bi am nañu xel bi ñu ne ñii bu ñu leen dimbale woon ba ñu boolee tchadiens yi nigériens yi sénégalais yi maliens yi mauritaniens marocains algériens ñun ñëpp bu ñu boole suñu doole gars yi waruñu woon të mais dañoo bàyyi France ñëw pour fajal ñu naqar boobu ba France ñëwee lañ ñëw ñun presque di appuyer France ci biir réewu Afrique xam nga loolu jaaduwul dañ ko war a jindi ku lay dimbale yow da lay fekk ndimbal fekk ci loxoy borom da ngay jiitu ñooñu ñëw dimbale la mais ñooñu duñu jiitu nga ñëw topp seen ginnaaw donc ñun loolu dañ ko jooytu boole ci nag ñu ne nañu yokk réflexion moo taxoon ñu proposé woon forum de Dakar sur la paix et la sécurité en Afrique 2014 ñu def benn forum mu am succès international près de 500 participants juróomi téeméer doomu aadama ñëw jóge ci àdduna bi yëpp ak fekk fa doomu Afrique yi ñu gëstoondoo ensemble affaire paix jàmm ak sécurité ci biir Afrique deuxième édition am ñu def ko 2015 ñu am 1000 participants loo xam mosuñu ko gis ci Afrique ñëpp ñëw ku nekk toog généraux yi toog ministres yi toog professeurs d'université yi journalistes yeeg borom xam-xam yi ñëpp daal jóge ci domaine yëpp ñu toog waxtaane problème mu sécurité Afrique forum 2015 lañ nekk problème numéro 1 Afrique tey mooy terrorisme ak attaques yi gars yi nar a def dañ ca jógee mardi 10 novembre le 13 novembre gars yi attaqué Paris le 20 novembre gars yi attaqué hôtel boobu fële Radisson Bamako donc confirmer li ñu doon wax ñun boo xoolee tey exaction Boko Haram yi boo gisee Boko Haram li muy def tey suba ñu ngi wax benn nouvelle boo xam ne dafa daw sama yaram metti ma dama cee mënul dara rek mais dafay ça te brise le cœur ñu ne dañ ñëw ci benn village génn fekk femmes yi seen nekk génne ñeenti femmes tëral leen ci devant tout le monde rendi leen loolu ban ngóora moo ci am ban combat moo ci am ban cause moo ci am ak ban islam moo naan fekkal ay jigéen ci ay village defuñu dara tooñuñu la waxuñu ak yow nga ñëw génn leen tëral woowaa village bi yëpp ñëw nga rendi leen ci kanamu loolu ban façon kii la donc Afrique dañu war a jóg suñu bopp moo tax ñun jéego yooyu la ñuy def ci affaire réflexion boobu maintenant li tax ma koy doxale noonu mooy parce que je suis éminemment politique bu doon chercheur simple rek bu def ay recherche ci institut mi yam foofu du ñu yegg foofu mais dama am combat politique boo xam ne dafa lëkkaloog sama combat intellectuel pour l'Afrique effectivement sa combat politique boobu moo tax ñuy ñëw sax parce que gis nañ ni yow tamit ba nga liggéeyee Ablaye Wade am na benn jamono nga génn ci gouvernement bi xëy na nag jamono jooju avant ngay génn tamit commencé woon nga créer ay mouvement en Europe partout en France ak fu nekk di dee commencé dem ba man sama personnellement ma xalaat ni peut-être que est-ce que nguur dafa fiir est-ce que bi nga commencé créer sa mouvement boobu ba nga xam ne yaa ngi ministre des affaires étrangères ba commencé dem dans les pays extérieurs di rencontrer la diaspora di fa def ay yenn conférences yi en dehors de ton poste de ministre des affaires étrangères est-ce que loolu aussi gënul joxe sa génn ci Abdoulaye Wade ba nga créé tey sa mouvement war a mën a jàkkaarloog Macky Sall di ànd ak moom. waaw disons que li nga wax je crois que dëgg am na ci dëgg bu bare parce que nguur dafa fiir ça c'est vrai mais boo xoolee ba ci biir tant que j'étais aux affaires étrangères ba ma fa doon nekk ba ma fa nekk fa ministre
en fait mosuma dugg ci politique en tant que tel politique politicienne. ñu bare lu ñu xamul wax naa ko waxaat ko mais daf mel na gars yi day dugg ci nopp bi génne ci beneen nopp bi. mosuma bokk benn parti politique. y compris PDS. mosuma nekk militant PDS. mosuma nekk militant beneen parti. sama parti mi ngi tuddoon Sénégal. effectivement sama parti mi ngi tuddoon Afrique. donc fépp fu ñu mënoon dem. mener ay combat pour expliquer situation Sénégal expliquer situation Afrique par exemple wax affaire u NEPAD. construction infrastructure yi boole réewu africain yi. le grand combat bi ma gënoon mener du temps du gouvernement de Wade moo doon le combat pour le gouvernement de l'Union. mooy débat bi ñu defoon Accra. en 2007. te man ma proposé woon ko au nom du président Wade à l'Union africaine. ñu adopté ko. chef d'État yëpp d'accord ñu yóbbu ko Accra. combat boobu dama ko mën a convoquer tous les syndicats convoquer enseignants yi convoquer femmes sénégalaises jeunesse sénégalaise ñëpp waxtaan ak ñoom. à l'époque ma créé effectivement le mouvement des amis de Gadio. mais mouvement des amis de Gadio boobu c'était pour soutenir le combat panafricain du président Abdoulaye Wade, comme le combat au Sénégal pour les infrastructures, l'éducation et tout ça. Donc, amul woon agenda personnel. Mais comme ni nga ko waxee thème gars yi dem seeti président bi ne ko mais sa waa ji nee na daf lay jàppale ci lii mais ba matul ay itte boppam lay dox day positionné boppam. loolu nag gis nga c'est un grand problème Mayacine boo xam ne. yéen ak ñun ak ñëpp war nañ ci waxtaan. bien sûr lan moo waral au Sénégal. et en Afrique en général. mu am li ñu naan délit d'ambition. délit d'ambition mooy. c'est-à-dire boo bëggee sa réew. bëgg sa continent ne d'ailleurs sax man nii. bés bëgg naa nekk président de la République. ça veut pas dire que président bi toog xam nga fauteuil bi benn place la. bien sûr dafa xat trop bu ci kenn toogee mënoo bu ba arrangé ba toog ci wetam. fauteuil bi benn nit la. comme ñëpp d'accord nañ ci. gis nga même problème boobu ñu amoon temps président Abdoulaye la ñu amaat aujourd'hui temps président Macky Sall. ñëpp xam nañ suñu relation personnellement ak moom relation humaine et tout ça. mais APR la bokk man ma bokk MPCL mouvement panafricain et citoyen luy jot na bokkuñu parti. am na yoo xam ne vision yoo xam ne partagé wuñ ko. am na lu ñu partagé am na lu ñu partagé wul. mais souvent conseil yi dañuy jóg Gadio de boo ko xoolee ba ci biir. même forum bi muy organisé boppam lay mettre en avant kii daal dafay préparer dafa bëgg nekk président waaw loolu ban crime la. ban constitution lañ ko punir que diw doomu aadama xëy ne xalaat naa ne li ma accumulé ci expérience. ak ni ma gisee sama réew ak li ma ko mën defal. bëgg naa nekk président de la république. mais kooku maa ko wax ko fu nekk weddiwuma ko. dama bëgg nekk président de la république Sénégal mais munoo ko nekk. quand Macky Sall a été élu par les Sénégalais ñu fal ko mu toog di liggéey. da nga koy bàyyi mu liggéey moo tax ñu bare toog nañu ay at dégguñu ma en républicain dama ne nañ ko bàyyi mu liggéey buñ ko mënee jàppale nañ ko jàppale bu ñu àndul ak moom tam nañ ko bàyyi mu liggéey mais buñ ko créé lay obstacle tere ko mu déroulé mandat mu déroulé maintenant fii bilan mandat bu jotee si les Sénégalais sont satisfaits bëgg continuer ak moom xayrun amul benn problème mais bu Sénégalais yi satisfait wul bëgg changer mën naa bokk ci ñiy présenté wu pour mën a conduire changement yooyu donc mbir mi loolu la amul benn weranteeg ay benn malentendu mais politique Afrique moo doy waar. délit d'ambition dañ lay xeex lu nekk ñu yàq la ko di la bloquer fii di la créer ay problème fële. pourquoi boo leen laajee comme li dal notre frère la Abdou Mbaye ba mu génnee temps yi. li ma dégg ak saaga yeeg ñoom seen mosuma xalaat ne ay sénégalais mën nañu wàcc aussi bas. exactement wàcc ba passé suuf sax dem ci suuf suuf dem dans les caniveaux. dem installé foofu di saaga doomu jàmbur doomu aadama pardon boo xam ne ku gore la liggéeykat la ànduma ak moom àndook moom mais du da nga ko war a bàyyi mu wax xalaatam wax gis-gisam man Abdou Mbaye amuñu benn problème papam li mu defal Sénégal dama ko yàgg glorifier papam jàppoon ma comme doom moom ma jàpp ko comme frère même bu ñu amul la même vision politique mais jox naa ko respect te délit d'ambition amul am na droit am ambition bi ma am keneen am ko lu quel est le problème pourquoi nga war xëy di ko saaga loolu sax man samay ay jingle dafa am yoo xam ne dama koy dénoncer depuis des années may wax ni politique du invective politique du saaga politique du sànnante xeer
politique débat d'idée la idée contre idée projet contre projet loolu dama koy yàgg di wax tout le temps waaye nag xëy na Sénégal comme que dañ jël politique mëne ko dans le domaine privé c'est-à-dire su ma naan politique dans le domaine privé c'est-à-dire que nit ki day def politique pour am ambition privée mais lu am pour ambition publique c'est-à-dire que jëw liggéeyal askan wi day jéem a seet lu mu def ci poosam pour tabax kër pour am ñeenti 4x4 takk ñeenti jabar daal di commencer voyage jël ay doomam yóbbu leen extérieur loolu la nit ñi di politiquer te politique gu ñu parce que politique finalement mosoo gis carte d'identité ku ñu bind fonction politique wala profession politique du profession donc loo xam ni da ngay am sa profession ba noppi dem defi politique waaye Sénégal ngay gis koo xam ne profession politique la day juddu màgg bëgg doon politique soo ko laajee lan ngay def mu ne politique la soo ko laajee looy liggéey mu ne lan mooy sa kii mu ne politique la loolu Sénégal rek nga koy gis boobu mayen foofu parenthèse rek c'est-à-dire dama ànd ak yow à 100% ci li nga wax mais bëgg ci yokk laa man dama naan gars yi du ma politicien gars yi ñu bokk seen bët du ma xool maye leen homme politique exactement du benn parce que ma ne leen gis nga politicien mooy ñi nga xam dañ ko def métier def ko profession c'est-à-dire ñoom loolu la ñuy dundee et tu comprends arme beeg bi ñuy xeexee ak ñu ngi ci tege seen bakkan question de vie ou de mort la man nag politicienne mënul nekk question de vie ou de mort pour moi parce que am naa métier am na leneen lu ma mën def de ma vie nee naa leen dama def engagement citoyen et engagement politique dama ñaandee tous les Sénégalais ñu intéressé wu à la politique comme ni ko Obama doon waxee bu dee ñiy diriger Washington neexuñu la nga banque say lox xaw ma dem toog sa kër installé ça veut dire que da nga bëgg ñooñu toog foofu bien sûr da nga leen pour jëlee leen fa il faut nga mobiliser mobilisation citoyenne mobilisation politique mais donc être homme politique ou femme politique mooy accepter da nga war engagé pour sa réew pour sa continent point à la ligne mais politicien mooy ñi nga xam ne borom xaftaan yooyu yow 6 heures du matin waaw toog di stratégie ba minuit loolu rek la ñuy dundee mooy seen lépp mooy seen aduna man loolu du sama aduna j'ai autre chose à faire de ma vie que nekk ci politicien guddeeg bëccëg di wut lu ma yóbbu kër ga lu ma jox famille bi ñu lekk comme ni nga ko waxee léegi c'est extrêmement important ñu yee Sénégalais yi ci loolu la différence entre politicien ak homme politique wala femme politique effectivement mais moo tax ma ni la yow sa digganteeg Macky Sall ñëpp a xam na ni ay relations humaines la am yu ci kii mais sur le plan politique dama gis ne am nañ différence mais dafa am benn paradoxe parce que dafa am benn jamono joo xam ne da nga noppi woon waxatoo da nga na ngay bàyyi président mu liggéey mais lan moo la génn loo est-ce que du mauvaise politique gu yenn certains points yoo xam ne c'est très mauvais par rapport au Sénégal yoo xam ne Macky Sall mi ngi koy mëne moo la génne wala waa APR yi seen yenn kii comportement yi moo la génne ci sa mutisme wala lan moo tax moo la génne ci sa mutisme wala affaire référendum bi moo la génne sa mutisme mais ni nga ko waxee xam nga doo xëy rek am ñun Benno Bokk Yaakaar la ñu bokkoon waaw mais on était ñun ñoo doon mouvement bi doon critiquer tout le temps Benno Bokk Yaakaar ak fonctionnement dañ jàpp ne gars yi bokkuñu yaakaar en fait te bokkoowuñu ku nekk da nga doon def lu la neex en commencer par ki jiite Benno Bokk Yaakaar et son parti le président Sall et l'APR et les autres yi ànd ak moom ñoom ñoo njëkk réduire Benno Bokk Yaakaar nekkoon plus de 200 organisations ñu réduire ko en fait à une alliance entre 4 partis à l'époque Rewmi AFP PS ak APR man maa ko njëkk dénoncé premier mois du président Macky Sall toog may leen tendance bi baaxul comme disait quelqu'un mën nga am de grands partis mais y a pas de petits partis parce que mën nga nekk parti bu am ay militants yu limité mais sa puissance de feu entre guillemets sa puissance d'argument sa contribution au débat national sa contribution au problème du continent et tout ça mën na dépasser sax les grands partis en termes de pertinence ak gis-gis ak ñoom seen donc dañu waroon respecter ñëpp defuñu ko Benno Bokk Yaakaar du réunion du concerté wu gars yi ils font ce qu'ils veulent ñu nekkoon ci kaw ñu ñoo ko yàgg dénoncé MPCL luy jot na dañ ko mos a dénoncé boole ci donc ñu dem ba ci biir manque de concertation bi gars yi pousse ko ba ñu yegg ci problème constitutionnel yi ak problème institution yi laa nag pour man gars yi dañu jéggi affaire bi dañu dem trop loin mënatu moon ànd ak ñoom ci point boobu mu wax leen ko ba mu leer ma ne leen bu doon suma sago de président tenir engagement que dina def un mandat de 5 ans li ma ci gisoon intérêt du problème mu gàttal mandaam wala guddal mandaam le problème bi ma ci gisoon mooy li ñu naan exception sénégalaise exception démocratique sénégalaise ndam bi ñu yàlla may ci construction démocratie Afrique commencé ko suñu réew def kii ndam loolu dama jàpp ne mënoon nañ ko maintenir
li ñu ko mënoon maintenir mooy Afrique yëpp. changer constitution pour guddal mandat Sénégal di réduire mandat. mouvement historique boobu ñun ñoo ko amoon chance boobu. te argument yi ñu jox xam nga nag Sénégal. dama jàpp ne Mayacine. képp ku xalaat ne bu yeewu la matin moo gën a muus gën a intelligent sénégalais yëpp boo moytul j'ai peur que nga nekk ci ginnaaw ci biir sénégalais yi ci mbiru intelligence ak kii parce que yenn argument yi ñuy jox. dafa mel na ay conseils dañuy toog réfléchir defe na ñoom jël nañu argument bi gën a baax boo xam ne bu ñu ko waxee dinañ nax nit ñi xam nga mënoo gëmloo sénégalais yi. en démocratie am na lu gën a rëy lu ëpp doole lu ëpp kàttan li ñu naan le peuple souverain. en démocratie. président bu bëggee réduire mandat à 5 ans. te waxoon ko askan bi digu ko woon sax dafa jël engagement bu waxtu bi jotee. mu consulter le peuple sénégalais. par référendum. peuple bi dana ko confirmer wala peuple bi dina voter non. loolu légitimité boobu. du affaire conseil constitutionnel. te ñun dañu gis ne conseil constitutionnel avis la joxe. gars yi bëgg ko soppali décision. conseil bu la naan munoo consulter ce peuple pour réduire ce mandat conseil boobu existé wul France existé wul Amérique existé wul Sénégal. donc ñun premier argument boobu d'accord wuñ ci woon. deuxième problème nag bi gënoon encore bi ñu gënoon jaaxal. mooy décision consulter peuple sénégalais ci ay 15 à 18 points. en 30 jours. moo tax ma ne ñi voté oui ak ñi voté non yëpp on peut les renvoyer dos à dos sur une question. mooy kan moo la mën toog tout de suite comme yow journaliste xam ne yooyu rek ngay liggéey. comme man mi def intéressé wu à la politique. kan moo la mën comme ça rek nga junj ko rek mu wax la 15 points yi wala 18 points yi. c'est pas possible. référendum sur des points aussi importants kenn du ko def en 30 jours. moo tax ñu bâcler référendum bi résultat bi baaxul. parce que boo xoolee au total ñi voté constitution bees bi c'est 24% de l'électorat national. c'est-à-dire sénégalais yi bindu ci liste yëpp. 24% ñoo approuvé constitution bi. même bu dee 62% de 38% yi participé ci référendum bi boo defee calcul. ba mu leer c'est 24%. constitution xam na lan moo koy approuvé lu mot 60 70 80% pour mu mën a am consensus national fort bu dëgër ñu mën a jëm kanam. donc loolu gars yi doxale nañ ko noonu ànduñu ci woon ñu wax ko mais bañ ko waxee rek ñu commencé comme d'habitude. kulóog nit ñeeg attaqué nit ñeeg xam nga da ngay tontu argument par argument. doo tontu argument par des attaques. bien sûr loolu laa leen wax keroog ba ñuy wax dialogue national may leen man du ma attaqué sumay xarit mais dinaa leen critiquer. bu ma d'accordul naa critiquer. loolu kan moo ma mën a tere critiquer loo xam ne ànduma ci. ba pare ñu naan ay woy kii dafa kii commencé di la wooye ay tur ak yooyu. gis nga yooyu day jaar fii génn fële ça ne m'intéresse pas. bien sûr Sénégal moo ma gën a intéressé téeméeri yoon. Macky Sall ñëw na. comme ni fi Abdoulaye Wade ñëwoon dem Abdou Diouf ñëw dem Senghor ñëw dem Macky Sall dina ñëw dem. Sénégal dina continuer Sénégal ko jiitu. moo leen jiitu ñoom ñeent ñëpp président yi dina leen fi bàyyi Sénégal continuer ñoom ñu dem. donc vraiment ku nekk dafa war a delloo ci xelam. ci boppam ne gën a nekk comprendre ne en démocratie. citoyens yi ñoo gën a important lépp. te li ma gëm de man mooy Sénégal yàlla dinañu mayaat ndam. problème yi ñu jànkonteel tey dafa bare comme ni nga ko waxee. notre problème mooy plan Sénégal émergent. bu ñu ko discuter woon gis nga manque de concertation bi may wax. bu ñu toogoon discuter ko ku nekk joxe xalaatam mu nekk un plan national pris en charge par toute la classe politique bu dul sax toute la classe politique mu doon l'essentiel de la classe politique ba nga xam ne demee ku faluwaat doo ñëw jël plan Sénégal émergent yi def ko ci poubelle wootewaat beneen plan parce que duñ ci génn ñun ñuy def stratégie bëgg nañu koy def projection sur 20 ans sur 30 ans c'est une bonne chose mais man dama xalaatoon ne avant plan Sénégal émergent bi ci boppam sa mise en œuvre benn plan d'urgence national la ñu waroon def pour jël les jeunes en charge jeunes Sénégal ils sont dans le désarroi le plus absolu aujourd'hui ñoom ñoo nekk ci camp d'entraînement Libye nekk ci djihadistes yi ñoo nga Mali ñoo nga fu nekk di wër am na ci ñu dem rejoindre ay Boko Haram désespoir boobu dañ ko waroon prendre en charge boo ci boolee problème éducation nationale yi ñu am léegi du jeunes yi sax parents yeeg élèves yeeg réew mi daal y a des points qui ne marchent pas yoo xam ne dañ ci war a teg suñu loxo waxtaane ko ñun ñoo njëkk proposé ci ñu njëkk proposé disons dialogue national lañ bokk bañ ko wootee dem nañu mais là jour yi gis nañ ni gars yi commencé di mettre en œuvre affaire bi format yi ñu jël ànduñu ci parce que format yi bu dee nii lay continuer dialogue national du joxe résultat yi ñu ci yaakaaroon donc mon frère problème yi bari na comme tu dis toog nañu lu yàgg may président bi chance pour mu dem mais ci li ñu gisoon ba ñu amee ay points de divergence dañ ko wax
gars yi nag li ñu bëgg rek mooy ngay tàccu rek ne d'accord naa bés boo nee d'accord ma ci tel point ñu jógal la xeex bi commencé xuloo yeeg saaga yeeg ñoom seen mais ñun loolu ébranlé wuñu. kon su ma jàppee sa wax tey parce que politique principal axe politique gu Macky Sall tey mi ngi ci PSE soo seetloo lépp fa la ko jël teg ko fa. donc kon dañ jàpp ni kon PSE fi mu toll nii yoon bi mu jël baaxul te suñ continuer fii fin wu mandat bi bilan strictement négatif lay jël daal c'est-à-dire que échec lay doon. c'est-à-dire que gis nga PSE. en dehors problème bi ma wax manque de concertation bu yaatu laa wax de parce que jël quelques comités ça et là quelques commissions ngeen waxtaan du loolu mooy une vraie concertation ci programme boo xam ne dafa war a engager tous les Sénégalais fii ba 2035 donc dina dépasser largement le mandat de Macky Sall ak même kii topp ci moom ak keneen kii topp ci moom donc mbir mi dañ ko waroon gën a waxtaane beneen problème bi ñu amoon mooy ba ñu ñëwee ne benn cabinet moo ko def ñun posé woon nañu problème boobu cabinet yooyu wax naa ko waxaat ko ña fay liggéey ñun mën nañ leen jàngal ñoo leen ëpp xam-xam ñoo leen ëpp expérience de la vie ñoo leen gën xam Afrique donc d'accorduma ay cabinet di ñu ñëw di ñu bindal ay plan Gabon 2030 beneen pays 2025 Sénégal 2035 et puis problème boobu ñu amoon aussi par-delà les cabinets ak le fait que expertise nationale bi mënoon na def liggéey bi mooy le fait que mode plan émergent yi ni mu génneendoo en même temps nga xam ne genre dafay nuroog un mouvement téléguidé defoon nañ fi ajustement structurel imposé ko chaque pays d'Afrique ñëpp adopté seen plan d'ajustement structurel bañ demee ba ci biir mu nekk un échec total et complet Banque mondiale ak ñëpp reconnaître que ils nous ont fait perdre 10 ans de développement mooy li ñu naan la décennie perdue du développement defoon jël pays bu mel na Côte d'Ivoire boo xam ne mi ngi doon monter en flèche le miracle ivoirien ñëpp di dem Côte d'Ivoire Malaisie mën nga gëm ne Malaisie ak Singapour dañ doon yónni ay mission Côte d'Ivoire pour jàng ni offre di développer Côte d'Ivoire pour ñoom ñu ne dañu bëgg a roy Côte d'Ivoire xool aujourd'hui Malaisie xool Singapour nga gis seen différence ak développement Côte d'Ivoire donc gars yi dañu la doon fekk ngay avancer ñu def la ay bâtons dans les roues presque c'était des gens yoo xam ne ñu contrôlent suñu développement parce que Côte d'Ivoire boo café agriculture bi ne au fait bu mu sponsoriser les petits producteurs de café de cacao ak ñoom seen yàq nga Côte d'Ivoire donc liggéey boobu la fa gars yi def de sorte que dama jàpp ne ba ñu xeyaate léegi ñëpp Côte d'Ivoire 2020 Gabon 2025 Mali 2035 Sénégal 2035 ku nekk ngay jox ay numéro ak ay date naan période bi bu ñu ci yegg dinañ nekk pays émergent man gisuma suñu émergence mu demee sous cette forme dernier point bi may joytu mooy plan d'émergence bu Sénégal ak bu Mali ak bu Gabon ki ci yem il faut que plan yooyu yëpp inclure intégration régionale parce que nos marchés là dañu tuuti ay 12 millions d'habitants ay pays yu am ay 2 millions d'habitants gisuma émergence pays d'Afrique yi nekk une émergence individuelle mais une émergence boo xam ne dañu mutualiser suñu ressources ku nekk nag daa développer à ton rythme Côte d'Ivoire moo raw Sénégal au plan économique Nigéria moo raw Côte d'Ivoire au plan économique munoo niveler ñëpp ba ñu yem mais non mais ku nekk mën na utiliser son potentiel au maximum ba li ko yàlla sedd ci mbir mi mu jot ci mais dañ koy def ensemble le marché de l'Afrique de l'Ouest mën na nekk un marché de 300-400 millions de consommateurs yoo xam ne ñun ñëpp dañ ñoo ciy bénéficier plutôt que yow ngay liggéeyal Sénégal dans une entreprise pour 1 million d'habitants 500 000 consommateurs yu kenn xamul mënoon nañ def lu gën a yaatu loolu donc voilà man samay observation ci PSE maintenant nag globalement comme ni ma ko wax philosophie bi ànd naa ci bëgg naa un plan sur 20 ans 30 ans comme ni ko Malaisie defee Malaisie 2020 ñu ngi ko taxawal 1990 2020 mooy 2020 avant 2020 ils ont presque atteint tous leurs objectifs mais Mahathir ba mu demee keneen ki ñëw dafa continuer plan boobu kenn du ko laal parce que consensus national moo ko tabax ba ñu def ko loi à l'Assemblée mu nekk la loi du pays ñëpp di ci liggéey Sénégal nag doxale wuñ noonu effectivement loolu doxale wuñ loolu moo taxoon may laajte mais yow lu tax kon API nga xam ni yow doxoon nga ci tey yow li nga ci dox sax dafa bari parce que ba koy Ablaye Wade di xeex moo ko njëkk dénoncé de manière publique en tant que chef d'État daal ni léegi inclure que toute la population sénégalaise yow nga jiite ko tey API fi mu toll nii ñu jël la nga xam ni moom lañ ci sumboon bu njëkk tey dafa mel ni ñun suñu gouvernement bi
teniru compte ci loolu dafa jël rek ànd ak européens yi comme si tubaab yi daal ñoom dañu war a dicter li ñuy def te ñun ñi nga xam ne ñoo sonn ñun ñoo nga xam ne ndigal na ci fekk loxol borom set waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko yelloo ñun amuñu ci baat daal finalement. waaw xam nga mbirum APE li ci doy waar. comme ni ma ko waxee woon ci temps yi rek ci benn programme. combat bi ci président Abdoulaye Wade ma ne woon c'était un combat héroïque boo xam ne Afrique yëpp amal nañ ko njukkal. parce que combat boobu dama ko fekkee li ma ci xam mën naa ci bind téere. ba pare gis naa président Thabo Mbeki ni mu naayee woon liggéey bi président Abdoulaye Wade def ba nangul ne Sénégal jël na ndam li jël na leadership bi. Afrique yëpp ñu ngi suñu ginnaaw. ministre yi ma lañ doon woo à 2 heures du matin 3 heures ne la rappeler ma tel point lan ngeen ci xalaat naka la ñu war a defal léegi yooyu. donc leadership boobu suñu réew amoon na ko ci APE man nag dama gisul changement majeur bi am ci li ñu doon joytu ci européens yi. pour que ñu mën a signer APE léegi. sous la forme actuelle. européens yi boo liiree APE kii accords yi ñu bu bees bi ñu am nii. dig nañ ñu àdduna ak li ci biir. facilitation yeeg problème douanier yeeg lever yenn contraintes yi par rapport à l'OMC. dimbale ñu pour ñun suñu bopp ñu développer suñu agriculture développer suñu intégration régionale lu nekk dig nañ ñu ko pour ñu signer. xam nga nag lu ma ci naqari plus fondamentalement. mooy dama gëm ne li Cheikh Anta Diop doon wax dëgg la. amul peuple bu mën développer beneen peuple. amul beneen pays bu mën développer beneen pays. coréens yi ñoo développer seen bopp japonais yi ñoo développer seen bopp chinois yi développer seen bopp indiens yi développer seen bopp Sénégal ak africains yi ñooy développer suñu bopp. Europe partenariat rek la ñu mën am ak ñoom te munoo gis Europe di signer partenariat boo xam ne du intérêt wala jiitalul intérêt ñun Afrique aussi partenariat bu ñu mënti signer dañu war a taxaw suñu askan peuple africain yi peuple sénégalais mais signé nañu APE lii ak lii moo ko waral voilà li ñu ci am comme intérêt ak voilà li ñu ciy perte ak li ñu ciy gagné mais suñu gouvernement yi xam nga ñoom duñu communiquer ak peuple yi dañuy décider dem signer def lu leen neex ci biir loolu gis nga kii amoon na benn dirigeant français Schuman ancien ministre des affaires étrangères 1950 la waxoon ne l'Europe dina mën bu amee ay kattan bu gën a rëy def benn mission nee na bi gën a essentielle mission Europe mooy développer le continent africain tu te rends compte ak tout le respect qu'on peut avoir pour moom est-ce que mission bi gën a essentielle pour Europe mooy développer continent africain kan moo war a développer continent africain sinon les Africains waaw donc moo tax ma ne accord bi boo xoolee ci forme bi nii c'est très joli Europe apparemment def na beaucoup de concessions d'accord naa ñun ci critiques yi ko Abdoulaye doon def sur beaucoup de points mais fondamentaux yi changé wul c'est ça libre échange pour ñu mën ko am ñun ak Europe waxuma ñu yem de parce que yemaguñu parce que ñun nanguwuñu unir booloo jëm kanam yu bare des na ci ñun mais échange bi dafa inégal rapport bi dafa inégal suñu infrastructure dafa faible au lieu que ñun ñu corriger suñu erreur les européens nee nañu seen erreur de développement lii ak lii la ñun dinañ leen accompagner sax pour corriger erreur yooyu tu te rends compte man loolu kan moomu ko mën a gëmloo man que Europe mën nañu dimbale ñu corriger nos propres erreurs par exemple il prévoit ci accords yi que dinañu dimbale ñu renforcer suñu intégration régionale mais loolu gàcce la comment se fait-il que Europe nekk à un taux d'échange intra-européen de plus de 70%, asiatique yi nekk à plus de 60%, ñu nekk 12 à 14%. kooku suñu problème la du seen problème ñoom donc je pense que vraiment wax ji il faut ñu delloo ko ci place am accords yi ñuy signéloo je pense que fondamentalement c'est pas dans notre intérêt mën nañu régler ay problème ponctuel wàññi ñu yenn pression OMC ak ñoom seen organisation mondiale du commerce wàññi ñu peut-être yombal un peu suñu relation avec Union européenne mais dama gëmul man ne développement Afrique axe boobu la war a jël je pense que beneen voie la war a jël. beneen voie la war a jël moo tax may dem ba boori Montpellier seet fa koo xam ni peut-être que kuy Seydina Seck di ko jéem a jaajëfal tamit di ko nuyu ndaxte Seydina tamit temps yi tamit ñu ngi koy dégg lu bari ci politique intérieure u Sénégal beek ci ay soxal yu bëri Seydina ñu ngi lay nuyu. waaw Mayacine maa ngi lay fay. di nuyu tamit docteur Cheikh Gadio. am contentement trop mu ñëw ñu koy dalal fii ci Xalima. jërëjëf di nuyu tamit bépp auditeur u Takkusaanu Jolof. jërëjëf Seck bon maa ngi déglu discours waxtaan bi. vraiment questions yi pertinentes nañ lu ñu ci war a laaj presque sax wax nga ko. mais yaakaar naa ni cin moom dolli ci xorom moom bu ko yàqul moom du ci kii.
waaw man léegi man question yi ma ko bëggoon a posé mooy. xam nga est-ce que tey véracité discours bu muy tenir. est-ce que Sénégalais yi pare nañ pour jël nit ñu mel nii ñu jiite ñu parce que dama ko xool ci élection dama tiré enseignement ci élection 2012 yi. xoolal ñi nga xamante ne tey jii nekkuñu les politiciens professionnels comme ni mu ko waxee sax ñi nga xam ne ñu xëy matin ba minuit di xalaat ak ci wàllu di xalaat ak ni ñuy def pour mën a njuñ jaay askan bi. parce que ñu mel ni Cheikh Tidiane Gadio ñoom ñëw ci seen politique daal mën naa wax ni ku ay jamonoy 2000 mosuñoo xalaat ni dinañ dem ba nekk parti parce que dafa leen def duñu ay politiciens professionnels dañoo xam ne ay patriotes yoo xamante ni dañoo gis suñu réew ñu ko jiite xam ne ñii bu ñu yàggee ci seen loxo ci réew mi yaakaar naa gannaaw ba Sénégal suñu Sénégal ñun ñëpp moo jiitu ñëpp comme ni nga ko waxee sànq bu ñu leen ci bàyyee dinañ ko sànq. tey ñu mel ni ñooñu est-ce que Sénégalais tey pare nañ pour mën a débarrasser wu ci ñi nga xamante ne dañoo jug pour dundee Sénégal tey ji man. comme Macky Sall lu ñu ko waxee sànq il a marché sur 14 cadavres pour accéder au palais. tey jii bi nga xamante ni gis nañu nu muy doxalee mën nañu wax ni man sama gis-gis laay wax. mën nañu wax ni il a trahi toute une génération. est-ce que tey Sénégalais yi pare nañ tey buñ keneen mënoon nañoo taxaw wax ñu. lu ñu fi Macky Sall waxul ba nga toog def lu mu fi deful pour man ñoom ñëpp ñoo yem. tey nag discours bi nga xam gis naa mu tëndee ko te lu dëggu la ci moom xam naa ko. depuis ba muy nekk ministre des affaires étrangères gis nañ bu lu mu fa def tamit. est-ce que tey ñu mel noonu tey mënuñoo jéem a créer benn pôle. parce que tey ñu mel ni ay Cheikh Tidiane Gaye ay ñoom Abdoul Mbaye Ibrahima Fall pour man mën nañ def benn affaire boo xamante ni du ñu am dara loo xamante ni dañ koy seq ak les politiciens yi nga xamante ni ñooy issus de PS ak PDS. parce que su nekk ni tey Sénégal 56 ans yi mu am indépendance yëpp si loxo yooyu la nekk gis ngeen demul fenn Côte d'Ivoire nekk dafi guerre plus de 10 ans ñëwaat rawaat nañu dem na yoonam bu yàgg ñun ba tey ñu ngi benn inauguration aéroport boo xam ne ñu ngi koy tabax depuis plus de 10 ans mu ñu fexe sax ba inauguré ko. donc man naka ñun man lu ma koy laaj mooy moom naka la war a mën a ànd ak groupe yooyu mooy bon je veux dire benn bokk yaakaar. man gisuma ni war na fa gis boppam gisuma tamit ni place am la est-ce que jotul tey nga jël say responsable écarté wu. balaa ñax bu woow bi di lakk ñax bu tooy bi. parce que mënuma jàpp ni yow nga nekk foofu. bokku ñoom gis-gis du dara loo xamante ni bokk ngeen ko gis-gis. bokk leen demin monsieur Gadio bokk leen demin tamit. waaw mais maa ngi nuyu suñu mbokk moomu Seydina Seck waaw di ko ziar nag et puis ak turam bu tedd bi. waaw mais moom mooy Seydina man maay Cheikh Tidiane donc am na peut-être fu ñu daje ma ak moom. maa ngi koy sant di ko ziar ci weeru koor bi di ziar mbokk yëpp d'ailleurs ñuy déglu programme bi peut-être loolu la ñu waroon doore. di ziar ci weer bu tedd bi. jërëjëf li mbokk mi wax li Seydina wax lu am solo la. c'est-à-dire que Sénégal ñun loolu la ñuy proposer fi mu nekk. maanaam créer benn alternative citoyenne mais ñun dañ ci yokk panafricaine bon mais sénégalais boo gis presque il est panafricain mais ñu koy pratiquer ñoo bariwul mais. Alternative boobu dafa jot par rapport à tous les grands pôles comme ni mu ko waxee ñi fi jaar am na ñu ma ñëw naan ma un jour écoute Sénégal léegi combat bi ça oppose les enfants de Senghor contre les enfants de Wade alors ma déglu wax jooju ma ne peut-être que c'est intéressant peut-être que ñun ñëpp am na lu ñu laal fii laal fële mais am na ku ñu fàtte nag les enfants de Cheikh Anta Diop les enfants de ñoom Kwame Nkrumah des grands leaders qui ont fait l'histoire de l'Afrique et du Sénégal ku leen fàtte aussi c'est pas une bonne chose ça veut dire que mënuñu am polarité Sénégal PS PDS pour le parce que APR excroissance PDS la yeneen mouvement yu bari comme AFP excroissance su PS la mënuñu vivre ci étau boobu war nañu desserrer étau bi mën nañu construire une troisième voie donc côté boobu mu wax ñoom Abdou Mbaye ñoom sama grand frère Ibrahima Fall ñoom Mamadou Lamine Diallo tekki ñun suñu bopp mën nañu booloo ak yeneen doomu Sénégal yu bare yoo xam ne bëgg nañu véritable rupture ak changement ay dirigeants yu intègre yoo xam ne ñeme nañu ñëw taxaw wax seen intégrité te kenn du leen weddi parce que ni ma gisee mbir mi mooy loolu mobilisation intégré de dirigeants intègres maintenant nag am na lu mu njëkkoon wax noonu loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la aussi mooy peuple sénégalais malheureusement ni muy suivre dirigeants yi muy suivre mooy ñi nga xam ne bu campagne jotee ñu mobiliser 50 milliards 100 milliards kenn xamul yan lobby internationaux ñoo yore moyen jox leen ko kenn xamul fu ñuy jëlee ressources yooyu suñu dëkk amul bilan financier des campagnes ak justification des moyens des ressources yi gars yi utiliser yooyu amul suñu dëkk donc gars yi ils font ce qu'ils veulent
gouvernement ce qu'ils veulent gouvernement bi day mobiliser xaalis bu bari ànd ak njiit mi toog opposition bi gën a am doole moom tam génn ay moyens yu extraordinaire ce qui fait que ñi nga nekk les candidats de la vérité de la rupture am ay moyens ak ay ressources limitées malheureusement peuple bi du leen topp kaaru Njaga Njaay yooyu ñu jël nit ñi def leen comme ay mbala dugal leen ci ay oto solal leen ay t-shirt ak ay xawma lan indi leen am meetingu 500,000 personnes koo xam ne ku nekk dañ ko fay 10,000 francs loolu itam dafa jafe donc rupture bi combat de fond la lame de fond la mais waruñu désespérer gëm naa ne un jour dinañ ci arriver Sénégal bés bu amee dirigeant yi mu war a am je vous jure que dina reconquérir place am Afrique le plus rapidement possible donc combat boobu pour le leadership yàgg naa ko sama conférence yëpp l'Afrique souffre d'un déficit de leadership 3 problèmes yooyu laa wax 1 leadership 2 leadership 3 leadership ressources yaa nga fa xam-xam baa nga fa compétence yaa nga fa jeunes yi jàng nañu cadres yi jàng nañu mën na lañ suñu bopp mais leader bi ñu xam ne dafa am vision am gis-gis ba pare am pas-pas nangu di liggéey 24 heures sur 24 te xolam ak xelam ak engagement pour Sénégal ak Afrique rek ko jiital bés bu ñu amee loolu réew mi décoré gëm naa loolu. xam nga docteur man référendum yi man lu ma si jàngat mooy 62% yi dañoo toog seen kër moo ñi nga xamante ni gëmatuñu politiciens yi seen boppam yooyu tey loolu nag il faut les prendre parce que ñooñu dañu ne bu ñu voté oui waaw oui dinañ am lu leen neex bu ñu voté non ñu nekk non dinañ am lu leen neex ils préfèrent rester chez eux donc dañ leen a gëmatul donc nag fi nekk nii il est temps fi nekk ci yéen li nga wax noonu c'est très important te loolu nag les élections législatives 2017 ngeen ko war a def pour soññu Sénégalais yi xool ndax pare nañ pour alternative boobu bu fekkee pare nañ ko jox leen majorité ngeen xam ni présidentielle 2019 ngeen xool seen biir ku ci war a mën a jiite ngeen dem parce que fi nekk nii loolu lañ koy war a def mën a def pour sauver Sénégal ku fi mën a toog tamit say mbokk ngay jël say mbokk say mbokk jabar Abdoulaye Wade famille dégg nañ ko fi famille Faye Sall dina si dégg nañ ko fi et tout donc loolu bon deuxième question ma nga baal ma muy par rapport ak sortie bi nga xam Idriss Seck mi ngi koy def ci deal bi affaire dialogue national bi et tout est-ce que loolu tey Macky Sall jàppoo ne Macky Sall lu opposition bi nga xamante ni am na lu ñu ko wonoon ci élection aussi ci référendum bi xam ne ñii bu ñu continuer ba 2017 wala ba 2019 nguuram bi dina yànq mu organiser yu mel nii pour jëm ko naxasal ba kenn dootu wóolu kenn ci opposition bi sa morom. waaw disons que dialogue national comme ñun suñu mouvement dañu woote woon ne que réew mi fi mu nekk problème yi bare na ni ñu bëgg a doxalee affaire référendum bi baaxul que nit ñi nañ toog waxtaan comme ñoo woote woon dialogue bi ba ñu invité dialogue il fallait que ñu dem te ba mu fa demee aussi ñëpp dégg nañ li ma wax sama remarque yeeg yooyu devant le chef de l'État ak devant toute la nation donc li ma bëgg wax ak les thèmes yi ma xalaat moo war a nekk thème mu dialogue national institution yi problème de sécurité ak y a des urgences nationales yoo xam ne kenn weddiwu ko sénégalais war nañ ci échanger mais comme ni ma ko waxee sànq ci biir émission bi ki ñuy représenté ci commission yi compte rendu bi ma defal nii ça m'inquiète parce que ba muy am nekk moon réew ma il paraît que am na sax ñu jël parole ci camp présidentiel bi pour nekk daal au fond dañu war a xool ndax waruñu coupler présidentielle ak législative en 2019 kooku xam nga loolu c'est extrêmement grave waxuma sax dangereux mais dafa grave te bu ku xamoon pays africain yi lu leen genre passage en force ak jaay doole yooyu ce que ça fait dans ces pays dinañ def attention bu ñu kafe loo xam ne c'est pas parce que référendum bi gars yi forcé nañu mu jàll que ñu xalaat ne léegi désormais Sénégal lu leen neex mën nañu forcé mu jàll législative yi c'est en juin 2017 amul compromis possible amul négociation possible y a rien à discuter ci loolu législative yi si lañ koy tenir li ci des nag mooy présidentielle dàq nañ ko par la force 2019 on a pris acte de ça mais naan dañuy coupler wala commencer di junj wax ci pour xool naka la nit ñi di réagir loolu dina indi de graves problèmes éducation nationale il faut gars yi def ci ndànk bu ñu jaay doole bu ñu utiliser violence nañu waxtaan parents d'élèves yi élèves yi étudiants yi les mouvements associations d'élèves ak enseignants yi les enseignants sont au cœur du système mais les parents d'élèves aussi les élèves aussi am na yu bari ñu war a waxtaanee pour sauver l'éducation au Sénégal parce que c'est la catastrophe moo suñu egg niveau bi ci situation éducation dans notre pays point yooyu am na solo ba nga xam ne patriotisme moo ñu war a jiital ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko li nga wax nag pour que les forces de rupture commencent à organiser wu préparer ensemble législative ñun dañ ci d'accord à 100% démarche boobu la ñu bëgg a def à l'endroit de ñoom Lamine Diallo Tekki ñoom Abdou Mbaye ñoom
Ibrahima Fall ak tous les autres yoo xam ne ànd nañ ci une démarche de rupture pour que ñu defandoo liste commune aux législatives lu ñu am jël préparer nag la suite pour xool comment nous organiser un moment ñun suñu xalaat sax moo doon les vrais patriotes yu bëgg une vraie rupture bu ñu àndee bu kenn jiite boppam ne ñëpp liggéey ba ñu yegg fi ñu war a yegg bu waree am ay primaires suñu biir ñu organiser ay primaires kuñ ci tànn mu jiitu ñëpp ànd ak moom ñu jéem a xool ndax mën nañu provoquer la rupture ak le changement bi ñu bëgg Sénégal. effectivement. lan moo la bàyyi ci biir benn bokk yaakaar ba tey ma tëjee foofu. oui dégguma question bi. lan moo la bàyyi ci biir benn bokk yaakaar ba jamono ji ñuy wax ak yow. ah non MPCL suspendre na participation Benno Bokk Yaakaar depuis longtemps depuis ba gars yi décidé affaire référendum bi. on l'a dit d'ailleurs on a mené une concertation suñu gars yi l'écrasante majorité ne se retrouve plus dans Benno Bokk Yaakaar donc pour l'essentiel ñun su mu nekk nos activités on les déploie indépendamment d'ailleurs ñoom ils ne convoquent plus à leur réunion booleetuñu seen ay réunion seen activité donc jàppe nañ ñu sax ne placé nañ ñu ci opposition radicale nee nañ leen nag ñun bu ñuy def opposition le mot opposition radicale n'a aucun sens pour nous c'est-à-dire koo xam ne chaque matin bu xëyee di ŋàññi gouvernement bi di sànni xeer def ko une vie nous on est des forces de proposition te on est des forces qu'on pense constructives pour le Sénégal c'est-à-dire si demain le président de la République posait un acte boo xam ne xalaat nañ ne c'est dans l'intérêt du Sénégal du ñu am benn problème pour wax ko bu dee nag am nañu gis nañ loo xam ne d'accorduñ ci wala jëmalewul Sénégal kanam kenn mënuñu koo tere wax donc logique boobu lañ nekk te bañ a jël gouvernement bi comme axe ak le pouvoir comme axe mais jël le peuple sénégalais ak le programme bi ñu bëgg construire pour indi une vraie alternative au Sénégal jël loolu comme axe donc ñun ci tànk yooyu lañ nekk. D'accord Seydina sax dina ñëwaat léegi xam naa jàkkaarloog docteur Gadio mais en attendant y a Idrissa Thiam nga xam ni moom moo chargé de communication CCR France di vraiment mouvement bi nga xam ni day jàppale Macky Sall Idrissa Thiam ñu ngi lay nuyu. allo salaamaaleykum Mayacine. waaw Idrissa na nga def. waaw sant yàlla bu baax a baax maa ngi lay ziar. jërëjëf docteur Gadio moom suñu invité tey xam naa ni déglu nga émission bi depuis le début yow lan nga bëggoon wax monsieur Gadio. waaw effectivement déglu naa ko donc c'est vraiment un réel plaisir me retrouver le docteur Gadio je sais pas ndax xam na man maay kan. mais docteur invité naa la Grenoble en 2012 au forum du Grand Sud sur l'entrepreneuriat. c'est vrai. donc nga ñëw donc vraiment j'ai énormément de respect pour lui. Son engagement pour le panafricanisme présence bi mu ñëwee Grenoble vraiment nit ñi apprécié woon nañu aussi son intervention. Le sens du patriotisme africain. D'ailleurs à travers l'Institut panafricain de stratégie bu muy diriger donc man vraiment ay activités li ma ci rëcc bariwul. donc dama koy saluer di ko témoigner sama respect ak sama considération. bon man nag maa ngi APR donc nekkuma MPCL. nekkuma tamit voilà nekkuma lu jot na mais en tout cas maa ngi leen di féliciter di leen encourager ci position yi ñu jël par rapport ak dëkk bi te loolu aussi la ñu soxla te moom il n'a plus rien à prouver à personne. Voilà te je pense que aussi il faut que ñun Sénégal aussi ñu jàng bu ñu bokkul position tamit ci yenn points yi ñu quand même garder ce respect cette courtoisie ak considération bi nga xamante ne nii moom moo war suñu diggante. ak suñu ay kilifa parce que man dama considérer que le docteur Cheikh Tidiane Gadio suma kilifa la tey. donc dama amoon rek ay. ñaari question yu ma ko bëggoon laaj. Vas-y. donc bon xam naa di nga sentir sax benn émotion parce que dafa nekk ko xam ne vraiment dama ko apprécier énormément. donc dama gis mu interroger légitimité wu référendum bi avec donc am na ñu ne 38% am ñu ne 40% ci taux de participation bi ma gis ne élection législative yi ak yu locales yi ñu jàll. 36% ak 37% de taux de participation la ñu am donc moom est-ce que dafay remettre en question légitimité wu député yi ak maire yi nga xamante ne élire nañ leen dernièrement beneen question bi ma koy poser mooy dañu wax
concertation parce que dama dégg dernièrement aussi Idrissa Seck wax na ko proposé na d'ailleurs conseil supérieur de la République le docteur Cheikh Tidiane Gadio aussi mu ngi doon solliciter ay concertation dëgg la am na solo suñu dëkk ñun loolu la ñu xam tamit te duteewuma benn yoon que moom docteur Cheikh Tidiane Gadio d'ailleurs damay regretter sax lu tax tey gis ñu ko ci suñu gouvernement bi parce que am na fa place mais article 42 bu constitution bi aussi dafa ne le président de la République détermine la politique de la nation. Donc c'est-à-dire que dañ ko fal tamit pour mu jël ay décisions jël ay orientation stratégique déployer vision am. Donc est-ce que aussi moom dafa war rek lépp lu mu war a dugg parce que exigence yi mooy ñu identifier les priorités du pays classifier leen loolu Idriss Seck moo ko wax le docteur tamit sànq mu ngi doon wax concertation sur le PSE notamment je pense que c'est important mais tamit ki nga xam ne moom la ñu fal mu am légitimité bi est-ce que tamit duñ ko bàyyi mu décliner vision am effectivement bu fekkee moom jàpp na ne taxaw seetlu am na mën na taxaw seetlu comme ni mu def récemment mais yaakaaruma ne en ayant quand même à travers le PRACAS porté la production agricole la production rizicole du Sénégal de 500 000 à 950 000 tonnes en 3 ans en sachant que le besoin est de 1 600 000 tonnes de paddy en ayant développé plus de 117 domaines agricoles communautaires en ayant développé notamment en Casamance un réseau de transport urbain à Ziguinchor, en ayant actuellement mis en place l'hôpital de la paix. Je pense que docteur Momo Gonacham, avec tout ce qui est lié à la gynécologie, la cardiologie, unité de dialyse gratuite à Ziguinchor. Donc je pense que am nañu quand même des éléments yoo xam ne mën nañu jàpp ne même bu dee tout n'est pas parfait parce que tamit dafa am lu ma partagé ak moom mooy que politique du sama métier. Docteur bi mu ñëwee Grenoble jot nañ ko woon quelques éléments sur lesquels on a travaillé notamment je suis le mine de rien quand même je suis le Sénégalais qui a conçu les bornes de recharge pour véhicules électriques ici à Grenoble donc du suñu liggéey politique du suñu liggéey mais engagé wu nañ ci parce que dañ jàpp ne suñu dëkk daf ñu fayal suñu ay bourses d'études pendant 5 ans. D'accord. Donc dama bëggoon wax rek que ne est-ce que des fois duñu xaw a manqué tuuti objectivité ci analyse bi. Voilà avec donc di jégaluwaat bu baax parce que vraiment donc di renouveler aussi sama attachement ak sama affection auprès du docteur Cheikh Tidiane Gadio. yow bu yàggee nga bokkul buuma luy jot na de parce que. non mais Sénégal mën nañu waxtaan avec beaucoup de respect et même bu fekkee d'accord ñu loolu yaakaar naa ni warul nekk problème. D'accord. Monsieur Gaye. waaw donc maa ngi nuyu Idrissa Thiam bu baax voilà di ko féliciter pour engagement am ak wax ju rafet ju mu wax c'est que Idrissa dafa tey rek ànd ak yar ba pare ànd ak aussi correction bi nga xam ne comme ni mu ko waxee bépp doomu réew mi buy wax ak beneen doomu réew mi quel que soit seen différence yi ngeen mën am nii la ñu war a waxee bu ñu waxee nii parce que xam nga boo waxee nit d'une certaine façon dafay réceptif daf lay déglu jox la respect jox la cër bi nga mérité donc Idrissa a très bien parlé du pour man rek ñun ñëpp la jox leçon en s'adressant à moi m'a beaucoup touché ci li mu wax maa ngi koy sant di ko gërëm di ko remercier ci invitation bi en espérant que beneen invitation dina am ma ñëwaat Grenoble dina waxtaan ak ñoom jour boobu tamit j'étais très impressionné qualité doomu Sénégal yi ma gis foofu bu ma ñibbee dama leen doon citer en référence tout le temps aux autres Sénégalais foofu d'ailleurs Idrissa sera d'accord avec moi que nos amis yi organiser dialogue national bi au nom du gouvernement dañu def une erreur stratégique grave boo xam Idrissa mën na ci d'accord ak man mooy mot diaspora kenn tudd ko fa pas une seule fois ni dans le discours du chef de l'État ni dans le discours d'aucun leader j'étais le premier ba ma jëlee micro bi may leen on a un grave problème ci waxtaan bi fii tey mooy un mot crucial qui n'a pas été prononcé c'est le mot diaspora le Sénégal n'a pas d'avenir sans l'Afrique le Sénégal n'a pas d'avenir sans sa diaspora kooku dama ko gëm profondément li ñu formé ci diaspora sénégalaise les millions de Sénégalais yu mel ne Idrissa xam nga bu njëkk ba immigration manuelle la ñu amoon
travailleurs manuels et tout ça. Aujourd'hui, on a une immigration boo xam ne l'écrasante majorité ce ne sont que des compétences borom xam-xam ay cadres ñii ngi ci business bi ñii ay ingénieurs lañu ñii ay scientifiques de haut niveau naka la Sénégal mën permettre jéem a construire son pays sans ses compétences nationales mënuñu leen former fii ak une génération à l'intérieur du Sénégal la fa am ci biir il y a d'éminents cadres yoo xam ne je travaille par exemple avec professeur Amadou Wagué premier docteur d'État en physique nucléaire du Sénégal xam nga kooku borom xam-xam la je travaille avec le plus grand agronome sénégalais professeur Moussa Seck ma nga Sénégal africain yëpp agropole domaine agricole lépp moom moo inventé concept yi mi ngi dans notre pays donc on a des compétences à l'intérieur mais li ñu am ci biti buñ ko ignorer lu toll ni dialogue national ñu bañ a tudd le mot diaspora sénégalaise xam nga lu daw yaram la erreur stratégique erreur de vision bu loolu passé li Idi wax li Idrissa wax dama ci ànd et j'ai voulu dama bañoon guddal jour dialogue national mais dama bëggoon clarifier j'ai dit une chose quand même boo xam ne ñëpp dégg nañ ko dialogue national du conférence nationale on n'était pas venu pour remettre en cause les institutions du Sénégal le Sénégal yàlla ñu may chance boobu on a des institutions solides qui tiennent bon mais institution lu mu solide boo ko doxalee d'une certaine façon da nga koy commencer néewal doole ba un jour mën na màbb sa kaw parce que j'ai dit au président de la République que si les gens se battent ci yenn réew yi ndax affaire pétrole ba ñu dem ay guerre ñàkk dialogue aussi ba na indi crispation ba mu indi ay gilawaali ak ay malheur dans un pays donc loolu tam nañ ci góorgóorlu renforcer dialogue bi xam ne nekkuñu conférence nationale pour changer les institutions nekkuñu en transition wala pour changer gouvernement bi parce qu'il y a un président démocratiquement élu et qui est légitime et légal légalité ak légitimité remettre ñu ko en cause maintenant précision bi nga xam ne bëggoon naa ko def mais amoon jotu expliquer tous mes points de vue mooy man d'accord un dialogue national boo xam ne c'est pour discuter les politiques du gouvernement et les changer amul sens comme il a dit am na gouvernement bu ñu fal moo am responsabilité historique devant le peuple sénégalais ak un président ñooñu ñoo war a ñëw def seen bilan à la fin de leur mandat sama liggéey man du ñëw wax leen lu ñu war a def ñoom xam nañ li ñu war a def wax nañ ko sénégalais yi wóolu leen jox leen réew mi par contre ba leen sénégalais di jox réew mi waxuñu la xalaatuñu woon ne terrorisme narcotrafiquant économie criminelle dina envahir Sénégal ba nga xam ne gouvernement bi am na ci ay réponses à tout am na yoo xam ne aucun gouvernement du monde amu ci réponse à tout day laajte day laajte day concerté wu comme ni ma ko waxee Obama bu waree jël une décision grave ci affaire sécurité et terrorisme son meilleur ennemi ki nga xam ne mooy ki ko gën a bañ États-Unis di ko combattre le patron du Sénat wala de la Chambre des représentants da koy woo ko sëñ bi j'ai décidé de faire ceci et cela loo ci xalaat kooku xelal ko mais moom mooy président de la République mooy jël décision décision bi mu jël même bu nekkalee ko xelal c'est lui qui porte la responsabilité donc il faut ñu séparer ñaar yooyu li mu wax man dialogue national mooy situation sécuritaire au Sénégal war na mën nekk dialogue national problème yi ñuy commencé am ci institution yi ak référendum bii nga xam ne Idrissa laaj na ci benn question li mu wax Idrissa mooy dans tous les pays du monde li ñuy souhaité ci constitution mooy am consensus le plus large possible. Bien sûr. bu dee 38% des Sénégalais ñoo génn voté 62% opposé wu même au principe du référendum c'est très grave. Bien sûr. Parce que ñoo ñooy majorité ñoom ñoo gagné les abstentionnistes ak les boycottistes les 38% yi voté bu ci gouvernement bi promouvoir woon le oui am 62% boo calculer par rapport à l'électorat national c'est 24% des Sénégalais en âge de voter et dûment inscrits ñoo approuvé la constitution. Ça prouve que constitution bi avenir am ça va être douteux. Premier président bu ñëw bu d'accord woon ak affaire bi da koy changer parce que constitution dañuy chercher le maximum de consensus possible ni mu gën a yaatoo boo amee constitution votée par 60%, 70%, 80% mën na fi nekk 20 ans 30 ans kenn du ko laal mais constitution boo xam ne une minorité ñoo ko voté ba pare xëy malheureusement di ci bàkku parce que dañ ko waroon na xarul dañu waroon na xarul la faiblesse de la mobilisation des Sénégalais et aussi comprendre erreur bi ñu def. Moi, j'avais pensé que si le président avait ouvert la discussion, mais je veux faire ces 15 points-là, peut-être qu'il aurait eu un soutien beaucoup plus fort que le soutien de Mouhamni. J'ai appelé ça un passage en force et je l'ai regretté. Bien sûr. Et donc, c'est ça mon point de vue. Idrissa barré sur le point de développement et tout ça, c'est très important, mais malheureusement, le développement n'est pas quantitatif. C'est-à-dire le nombre d'hôpitaux, nombre de domaines agricoles, le bilan que tu peux présenter en chiffres qui remporte l'adhésion des populations. Gis nga Pikine Guédiawaye Fouta
Tamba, Casamance, les 3 grandes régions périphériques, fleuve, Tamba et Casamance, plus les banlieues du Sénégal. Si nous quittons un repas par jour, 2 repas par jour, ils diront président de 4 coups baax la bàyyi leen ko mu liggéey benn repas la ñu amoon par jour léegi am nañ 2 xam nga kooku compte boobu moo gën a concret pour ñoom que ñu limal leen l'ensemble des réalisations. Ça n'a pas encore malheureusement impacté leur vie. Taux de croissance bu baax bi ñuy wax Sénégal effet yi du léegi ça va être plus tard te même taux de croissance il faut mu egg un niveau plus élevé pour impact bi gën a feeñ. Donc on est loin du compte, Idrissa. Il y a beaucoup de choses à faire. Moi j'aurais voulu un programme d'urgence pour les banlieues. On y met beaucoup de moyens, on injecte des moyens que les jeunes familles bu am 8 jeunes yoo xam ne du ñu xëy au moins 1 ou 2 commencé di ci xëy. Donc changement yi noonu nga ko mën a mesurer le monde rural. Les souffrances des jeunes, la migration, problème yooyu yëpp ñu apporter solution ba pare nag éducation ñu bañ ko def problème de moyens de financement dañu war a waxtaan vision ak éducation orientation stratégique de l'éducation au Sénégal ñu changé ko Idrissa le sait Mayacine tu le sais Seydina mi intervenu sànq xam na ko y a des gosses yu am bac dans notre pays bu ñu ñëwee fii léegi mënuñ suivre ils n'ont pas le niveau mënuñ sax wax 3 phrases alignées correctes loolu nag bu peut-être aussi li ko mën a faj mooy comme ni ko Cheikh Anta doon waxee toujours munul xamul benn peuple bu développé wu ci langue jàmbur. Il est temps peut-être 15 ou 20% des Sénégalais ñuy wax correctement français peut-être que war nañu comprendre ne 80% des Sénégalais ñoo moom Sénégal ñun 15 pour 20% yi moomuñu ko donc nañu wax suñu làkk yi nañu wax wolof joola mandeng séeréer pulaar soninké ak yeneen langues yi nañ leen jàngale dans les écoles primaires introduire le français l'anglais les langues étrangères progressivement ba suñu doom yi commencé di gëstu seen problème mu calculer ak géométrie ak trigonométrie en wolof ak en pulaar ak ay soninké ak mandeng ak joola vous verrez le changement que ça va apporter dans notre pays. Allô Mayacine waaw c'est avant Seydina vas-y directement Idi. waaw nga baal ma de. Donc docteur vraiment merci beaucoup d'avoir pris le temps d'apporter des éléments de réponse c'est très intéressant mais en fait question bi ma doon poser moo nekkoon est-ce que dañ doon remettre en question légitimité Assemblée nationale ak maire yi parce que ñoom ils ont été élus avec 36% de participation. Mais comme xam naa ni bon c'est un fin politicien dafa xaw a éviter kii. non c'est un fin homme politique nga baal. mais Idrissa si tu permets honnêtement la vérité mooy je n'ai pas les chiffres sous les yeux les chiffres exacts de ces élections. Vous pouvez croire en mon objectivité. beneen problème bi mooy entre nous. entre fal député ak tànn constitution. Dans nos constitutions, c'est 10 000 fois plus important que fal député ou fal maire, honnêtement. C'est vrai. Mais xam nga Sénégal aussi, dans son histoire, il n'y a jamais eu de front du non. Aujourd'hui, gis nañu tey un front du non pour la première fois dans l'histoire du référendaire du Sénégal. Ñu am un front du non avec quand même des cadors de l'opposition ak un soutien de taille bu mel ne le docteur Cheikh Tidiane Gadio bañ ñu appuyer. Donc yéen jàpp naa ni am ngeen poids boobu donc bu ngeen àndul ci référendum bi mën nañ comprendre mu score bi gën a tuuti. Mais sans ma laaj la si tu permets ma laaj la pourquoi le président Abdoulaye Wade en 2001 mu mené une vaste concertation nationale sur des mois après ba commission yëpp déposé seen travaux ñu def benn draft constitutionnel soumettre ko nit ñi waxtaan ci. mu woote je vous rappelle cette fameuse réunion au palais mu woote waat encore présenter les résultats mais est-ce que am na ñu am ay objection encore wala kii ba ñu demee référendum on a eu quoi près de plus de 90% xaw ma 80 et quelques %. 94 à peu près. 94 yoo approuvé mais loolu mooy démarche consensuelle bi manqué ci kii le président ndax ni ko gars yi defee c'est ça qui technique nous a attristé qui nous a chagriné. Voilà. Le président Wade a réuni un comité technique qui a fait un travail remarquable mais qui a quand même sorti 102 ou 103 points de constitution. Donc peuple bi ak médias yi ak yooyu biñ ciy jot. C'est le fameux, effectivement, la fameuse conférence publique bi mu defoon au palais qui a duré 6 heures. Donc, boobu rek la ci concerté wu. Alors que là, man, je pense que quand même, docteur, xam nga ni il y a quand même 19 membres de la CNRI qui ont quand même travaillé pendant près de 18 mois pour proposer 53 points. Et dans ces 53 points, donc, moi, j'ai fait la comparaison, j'ai pris les documents. Et 13 des 15 points qui ont été proposés au référendum viennent de ce rapport de la CNRI. Donc loolu moo tax aussi ñu doon xaar tamit ci yéen ngeen tamit mën a leeral Sénégalais ci point yooyu ne leen jëluñu lépp li CNRI proposé mais li ñu jël moom
am na ci loo xamante ne ci la jógee donc en termes de développement social. mais yow suñu waxtaan xejul ci rajo bi. exactement. parce que xam nga li gën a doy waar mooy gaawu séenéeri yooyu essentiellement inspiré par les assises nationales. ñoom ñëpp presque ils ont voté non. donc bu dee seen proposition lañ leen présenté woon xam nga dañ ñëw voté pour la nouvelle constitution que je suis. mais xam nga gars yi il sous-traite concertation yi amoon ak CNRI ak ay assises nationales comme étant les concertations d'aujourd'hui. Par exemple man cour constitutionnelle moo ñu gënal conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel boo xam ne président de la République mooy élire 5 président assemblée nationale élire 2 qui est président de la République ak assemblée toujours ñooy ànd ça veut dire que donc c'est le même camp qui choisit toujours les membres du conseil constitutionnel. On n'est pas sorti de l'auberge mais loolu mënoon nañu ko waxtaan te mënoon nañu ci d'accord sans problème mais malheureusement je pense que am na ay points man personnellement wax naa ko les 15 points man tous les 15 points ne me conviennent pas. Voilà, je suis quand même membre de la paix et wax naa ko à plusieurs reprises mais dama ne quand je prends le package et que je pèse le pour et le contre les points positifs pèsent tellement lourd que j'accepte le package donc loolu je l'ai dit en toute sincérité en toute objectivité mais sànq dama doon bañ a dugg ci point social yeeg yooyu wax bourse familiale yi CMU bi gratuité dialyse yeeg yooyu nga xam ne suñu man Pikine laa dëkk docteur sax xam na fi ma dëkk parce que mais comme discussion boobu man je crois que c'est déjà entamé et que entre monsieur Gadio ak Idrissa Thiam moi je crois que y a des choses man bëgg naa sax ngeen invité ko waat ko Grenoble mu ñëwaat fa waxtaan ak yéen parce que ce sera très intéressant parce que monsieur Gadio actuellement voilà non c'est pour montrer rek que APR on a des gens qui sont objectifs qui regardent les choses et l'ingénieur que je suis regarde les faits. Mais malheureusement Idrissa Thiam du ñooñu ñu la ñu gën a fësal. ñi ngi ñu gën a fësal mooy ñi nga xam ne ñi ngi saaga ñi ngi def invective ak yooyu moo tax Seydina Seck. Idrissa est tellement valeureux qu'il est malheureusement minoritaire. J'aurais souhaité à notre président d'avoir des Idrissa Thiam en majorité autour de lui et qui parlent en son nom. C'est la même phrase que nous avions prononcée ici, Adama Diouf, Seydina Seck et moi, par rapport à ça. Mais on en a beaucoup, docteur. Ouais. Mais Idrissa, c'est pas Idrissa qui va prendre la parole sur la radio du Saga. Bien sûr. Du traiter de tous les noms. Non. Exactement. On était à Lyon il y a 3 semaines. Il est venu à la caravane de l'étudiant. On a assisté à sa conférence et on a échangé de manière cordiale. C'est-à-dire que, comme on dit, Sénégal, moo ñu gënal Abdoul Mbaye, moo ñu gënal docteur Cheikh Tidiane Gadio, moo ñu gënal Macky Sall. Absolument ça, d'accord. Il faut que ce soit clair pour tout le monde. Maintenant, APR, am na ñu fa nekk ñu bari ñoo xamante ne politique du seen métier, mais dañu gis ne la vision que le président de la République est en train de mettre en œuvre bu mu nekk di décliner mën na génnee Sénégal ci jafe-jafe yu mu nekk lépp nag mënuñu wax ni lépp tout est parfait non tout n'est pas parfait am na ay axes d'amélioration am na maintenant nag axe d'amélioration yooyu bu mu tax aussi ñu bëgg renier wala ñu bëgg dénigrer wala ñu bëgg nëbb li nga xamante ne aussi lu positif la te bari na. waaw mais loolu lépp ban politique de communication la problème de communication bu am su doon par exemple ñu mel ni Idrissa Thiam. dañuy fësal docteur Cheikh Tidiane Gadio xam na ne communication président bi sooxewul. waaw bañ a sooxe dafay la fañ sax fi mu toll nii moo tax Seydina Seck parce que problème bi. lu Idi wax ak docteur wax yëpp ànd naa mais tamit il faut que tamit benn instant. léegi nga baal ma Seydina sànq da nga wax lu graaw loo xam ne dama ci bëggoon intervenir da nga ne le président a marché sur 14 cadavres pour accéder au palais. dama yaakaaroon ne sax docteur dina ko xaw a rectifier tuuti parce que man phrase boobu daf ma choqué vraiment et bu ma sañoon il faudrait que ñu éviter genre wax yu mel noonu parce que ça n'apporte rien au débat. Ça n'apporte rien au débat te yaakaar naa ni war ju yàq la. non ni mu ko waxee sens bi juste pour terminer ci langue nationale yi docteur. dama yaakaar ne ñun alpulaar yi. li tax xëy na peut-être langue nationale développé wul trop. peut-être dañu am problème consensus ci benn langue donc docteur bëggoon naa tam foofu mu wax fa. est-ce que tey jàpp na ni alpulaar yi nangu nañu seen doom yi dem jàngi wolof à l'école par exemple. parce que yaakaaruma ne bu ñu amee langue yu bari. dina dem mais yaakaar naa il faut que ñu def consensus autour d'une langue te bon mun na man en tant que alpulaar
je suis prêt à aller apprendre le wolof à l'école. Non, du jàng wolof sax. Les enfants apprennent le wolof. Mais bu ñu multiplier langues yi yaakaar naa ne aussi problème lay doon. Donc il faudrait que ñu am consensus autour d'une langue pilote, une langue principale. Te tey bon ku ñu wax ko ñu bañ ko wax c'est la réalité, c'est le wolof quand même qui prédomine. Donc docteur moom lan la xalaat ci loolu vraiment lu ma intéressé la. Ouais, mais rapidement, c'est-à-dire que entre guillemets, tu as la chance de parler à quelqu'un boo xam ne moom moo présidé woon la réunion du conseil des ministres de l'OUA à l'époque avant muy nekk Union africaine, qui a adopté le swahili comme langue de communication de l'Union africaine. Et dans ci waxtaan bi ñu amoon jour boobu, c'était les meilleurs linguistes d'Afrique étaient présents. On avait convenu que le swahili war nañ ko propager dans l'ensemble du continent parce que langue facile la boo xam dañ koy jàngale. Maintenant le swahili dafa am un avantage que le wolof ou le manding n'ont pas. Avantage bi mooy lan mooy swahili c'est pas une ethnie, c'est une langue. C'est une langue de communication. Or man dama gëm ne Sénégal mën nañu effectivement xam nga y aura ce qu'on appelle des langues régionales, c'est-à-dire au Fouta mënoo fa jàngale wolof comme langue principale d'enseignement dans les écoles primaires et dans les lycées, c'est pas possible. La même chose dans le Fouladou, la même chose ailleurs, mais dans chaque zone, gis nga le Sénégalais Idrissa, le Sénégalais de l'avenir mooy le Casamance d'aujourd'hui. Quand tu vois un Casamance Joola, kër gi tax ak moom këru Pulaar ay Pël, kër beneen kër bi ay Soose. Lui il parle les trois langues parce que ñetti kër yëpp lay fooye. Il parle les trois langues facilement. Ensuite il parle le wolof parce que c'est une langue dominante au Sénégal, ce qui est vrai. Ensuite il va à l'école française, jàng français, jàng anglais. Il parle le créole qui est populaire en Casamance. Il te maîtrise 6 langues, 7 langues, il n'en est pas mort. Dara jotu ko, au contraire, il est très riche. Le Sénégalais de demain, à mon avis, mooy Sénégalais boo xam ne gis na langue d'unification parce que bu ñu ko defee par décret, on tue le pays, on crée des problèmes. Les Sénégalais sont en train ñu ngi koy régler seen bopp, maas yaa ngi koy régler seen bopp sans politique yi dugg ci, sans débat. Ku nekk nañ ko jàngal dans sa langue maternelle. Ça doit être possible dans notre pays. Il y a des zones, des enclaves dans la banlieue yoo xam ne pulaar moo fa dominer. Je vois leurs amis wolof là di làkk pulaar comme ñoom ñu def xutba yi dans leur mosquée en pulaar. Leurs amis wolof toog ils comprennent. Donc Sénégal amuñu problème. Souvent politiciens yi ñooy indi problème wala ñooy yokk problème. Mais bu ñu bàyyee peuple bi rek ci boppam. Même wolof am na nu mu doon demee. boo xoolee ba ci biir c'est une synthèse de toutes les langues du Sénégal moo saa ko wax président Wade en citant les principales langues du Sénégal ma bañ a tudd wolof mu dem mais gars yi continue ma ne ko non président xam nga wolof mooy lan mais waaw ma ne ko pulaar yi soninké yi bambara yi mandeng yeeg joolaa yi ba ñu dajee Sénégal dañu créer benn langue de communication mooy wolof parce que au fond dama gëm ne wolof c'est presque la synthèse boo ci jëndee lépp lu ci mot pulaar mot mandeng mot soose et cetera. C'est comme s'il ne restait presque rien. Donc, war nañu mën utiliser le wolof comme une langue de communication, mais jarul décréter, jarul kii, et si le wolof se développe au détriment des autres langues, c'est une catastrophe. Chacune des langues, le pulaar a une richesse boo xam ne, le joola et le séeréer ont des richesses yoo xam ne, bu ñu ko jëndee parce que dañu am une seule langue de communication, on fait reculer l'histoire du pays, duñ ko avancer loo. Donc moi je crois que l'Afrique mën nañu am un jour doomu Afrique yëpp di wax swahili. Une grande partie du wax Peul, le Peul est dans 21 pays d'Afrique. Je les ai presque tous fréquentés. Di am Sénégalais bi di wax Swahili, di wax Wolof, di wax Peul, wala di wax Swahili, Wolof, Joola, Swahili, Wolof, Mandeng, etc. Donc je pense que c'est possible. Avant ñuy clôturer émission bi parce que le temps qui nous était imparti pratiquement ak monsieur Gadio jeex na sax depuis Seydina Seck yow da nga bëggoon intervenir. Voilà donc dama am benn question boo xamante ni bëggoon naa ko laaj balaa ñëw kii comme mooy actualité. mooy docteur pour éducation bi toll jamono ji est-ce que yow amoo ci part de responsabilité bu fekkoon nangu woon nga poste boobu Sall jox en 2012 nga bañoon ko. waaw Seydina foofu tamit li may wax comme élément de clarification mooy dans la vie bul nangu jamais jël responsabilité boo xam ne. gëmoo ne ni ñu ko préparé baax na parce que day gën a yokk catastrophe c'est-à-dire man li ma wax mooy éducation en France xam nga keroog un ami mu ko wax barki démb fële Bordeaux mu ne ma y a 1 million d'employés mooy le département le plus lourd de France mais Idriss Seydina ñaata ministre la ñu am benn Nadia Belkacem boobu mooy la seule ministre de l'éducation am enseignement supérieur am école primaire am lycée am lu nekk moi j'ai dit
ma vision au chef de l'État, et je l'ai dit aux Sénégalais, éducation, le grand département de l'éducation, la ñu war a recréer Sénégal. Damay utiliser toujours une métaphore. 3 chevaux, ñetti fas yu différents, mënuñu tirer la même vision. Kii dafa yéex, kii dafa gaaw, kii dafa yéexamtu. Donc, ce que j'ai proposé, moi, que bu ñu mënoon réunifier, recréer les grands départements. D'abord, dina wàññi ministères yi. Sénégal soxlawul ay 30 ak 40 ministères. Obama, le gouvernement américain bi gën a puissant dans le monde, ils ont 13 ministres. C'est terewul leen nekk la première puissance du monde. Donc, je disais, nous recréer les grands départements, agriculture, éducation, culture, santé, etc. Si nous avons j'aurais accepté le poste. Mais nous avons fragmenté en 3 ministères. Si nous avons un département sur 3, j'ai dit que je ne pense pas que c'est une bonne idée, correspondre à ma vision, et j'ai décliné l'offre. Donc, lolo, beaucoup de gens comprendrez, non? Si vous êtes d'accord avec moi, que vision grand département de l'éducation, peut-être, moi, j'avais dit que si nous continuons, le département partage quoi en 3 ministères politiciens bu nekk ñu mosal la benn kii ñu neexale ko benn kii ñu jox ko léeg yooyu que ça va approfondir la crise de l'éducation dans notre pays. On a besoin de un ministre ou une ministre mais talentueux ou talentueuse boo xam ne bu ñu ko joxee le grand département de l'éducation dina ci indi solution. mais est-ce que nekkul homme de dialogue bi nga nekkoon moo tax li nga xam taxawaay bi nga xam defoon nga ko ci xeexu Côte d'Ivoire bi ak diplomate bu nekk ci yow moo taxoon te jamono jooju éducation bi jaxasoo woon na trop. bañ naa année blanche dina am ak du am est-ce que nekkul loolu moo taxoon mu critères moom la gisoon ci yow mu tànnoon la. mais ñu wax ma ko ba pare waxtaan ak man ba ñu d'accord ci kàddu dama xalaatoon man je réclamais entre guillemets bu ñu may jox éducation nañ ma jox toute l'éducation waat naa ko ne sama formation Seydina li ci gën a fës ci nit ñi mooy communication mais li ci gën a fës en vérité en grande partie c'est l'éducation Sorbonne fii ba may def sama DEA 2 parties là, ben communication, ben éducation. États-Unis, fonction il m'a occupé directeur de la formation à Vermont, qui rayonnait sur 16 pays d'Afrique. Directeur de la formation, c'était les contenus académiques. Dans la Banque mondiale, c'était le programme d'introduction des nouvelles technologies dans les écoles. World Link for Development. Donc j'ai beaucoup travaillé dans l'éducation. Ça m'a toujours passionné. Au Sénégal en 84, Mac ñoom Bouba Diop Alioune Tine ak yeneen gars yi ñoo créé le syndicat des enseignants du supérieur le SAES négocié ak Iba Der Thiam beaucoup d'accord donc je pense que et puis jàngale CESTI 4 ans d'abord dem États-Unis dellu si jàngalewaat encore 2 ans à l'université donc je pense que xam naa secteur bi am na lu ma ci mënoon indi une vision boo xam ne bu ko chef de l'État approuvé on met en route engagé dialogue national bi d'abord waxtaan jël enseignants yi def leen sont mes frères sont mes sœurs sont mes partenaires yàgg nañu liggéey ensemble on aurait fait beaucoup de choses alors il y a des gens qui ont dit oui Gadio dafa ragaloon ñu piéger ko après yàq ses ambitions politiques pour le futur mais vous n'êtes pas sérieux ku bëgg a diriger Sénégal lu muy ragale ay éducation wala ministère de la santé wala des transports wala c'est pas ça le problème ragaluma benn ministère mais dama bëgg ministère bi ànd ak sa vision ànd ak ni nga gisee liggéey bi comme ça bu ñu la ko joxee nga mën a acquitter wu sa responsabilité comme il faut. effectivement jërëjëf docteur. waaw jërëjëf kon Seydina di jërëjëf tamit ku may njëkk jërëjëfal sax mooy suñu invité Cheikh Tidiane Gadio parce que tey pendant 1h20 presque consacré na ko émission bi ci di waxtaan ci plusieurs thèmes yi nga xam ni am na solo man nag mënuma koo remercier parce que yàlla am fayam man dëkk ci weeru koor gi yàlla na ko yàlla fay. amiin merci vraiment parce que war nga ma sa ouverture war nga ma sa simplicité war nga ma sa abnégation war nga ma sa désir bi nga xam ne moom nga am ak ambition yi nga xam ne moom nga amal suñu Sénégal ak sa liggéey li nga xam ni yaa ngi koy liggéey biir Sénégal ak gannaaw biir Sénégal ci bitim réew yaa ngi ko fay def ni ko Seydina waxee entre parenthèse may Adi Traoré mi nga xam ne bu Canada mi ngi ma doon waxtaan dafa nekk ci yoon ba moo tax mënul woon dugg pour woote mais mi ngi remercier moom tamit Gadio ci participation Baba Diaw tamit de Paris tey ñëwul sinon y a Aline Ndiaye aussi depuis Allemagne qui n'a pas pu
intervenir mais en tout cas docteur Gadio man maa ngi lay gërëm parce que vraiment tous les points ont été abordés avec li may wax rek waxtaan bi nii la comme ni ma koy waxee Sénégal xëy na ñi fës mooy ñi nga xam ne ñi ngi saaga ñi ngi sànni xeer ñi ngi xeex waaye tamit gis nga ñi ëpp solo mooy ñi nga xam ni ñi ngi joxe xam-xam goo xam ni am na solo waaye Sénégal dafa mel ni kat on est en train de faire la politique de la médiocrité que man ni ma ko doon waxee rek ni ma ko waxee ak Seydina ni ma ko waxee ak fii Idrissa Thiam wala Adama Diouf mi nga xam ni tey nekk fi tey bu Canada mais toujours est-il que le discours politique doit être porteur de projet et que un autre discours politique doit être un projet différent et que la confrontation des deux projets moom mooy loolu la ñuy woowee politique waaye su dee politique du saaga politique du wax par exemple kii wax ji mu wax dafa ñaaw wala kii daal di ñëw wax leneen lu gën a ñaaw ci wetam politique loolu suñ ko defee du weesu Sénégal te docteur Gadio mos ñu ko dégg mu wax lu ñaaw mos ñu ko dégg mu wax loo xam ni jéggi na dayoo parce que kuy wax tamit da ngay fàtte da bul fàtte ni sooy wax yaa ngi jàkkaarloog sa ay waajur wala yaa ngi jàkkaarloog sa ay moroomi waajur wala yaa ngi jàkkaarloog kilifa boo xamul kon nag sooy wax na ànd ak jey ànd ak rafet ni ko docteur Gadio mii di waxee di ko prôné kon nag man maa lay gërëm. voilà est-ce que docteur war fi mën a ñëwaat parce que en tant que professeur CESTI. je pense que ni aussi saaga yi ngay wax ni presse bi tamit am nañ si part de responsabilité est-ce que moom loolu la leen jàngaloon xam nga tamit ñu développé ko. war na fee mën a ma ñëwaat ñu waxtaan ci affaire communication ak presse ak porteur de ak suñu manque débat et tout lu ñu war a xoolaat la quoi. Mayacine peut-être pour tàggatoo rek donc je sais pas ndax da nga doon clôturer ou pas. waaw rapidement rek comme ça parce que docteur bi day dem. waaw voilà donc di rappeler le plaisir que j'ai d'avoir échangé avec le docteur Cheikh Tidiane Gadio. di wax ne aussi APR nekkuñu fi di saaga il faut pas que ñu gis benn ñaari nit yu génn wax yoo xamante ne kenn santu leen ko kenn yónniwu leen ñu bëgg aussi tënk ñëpp ci loolu am na ñu bari ñoo xam ne ils ont des discours responsables ñun ay ndaw lañu yoo xamante ne politique du suñu métier mais dañu gëm ne suñu dëkk am na lu ñu jox ñu war ko delloo. ñu engagé wu. donc bu ñu bëggee tënk bëgg ñu boole ci même mool bi que ñi nga xamante ne dañuy saaga xëy na day metti te tamit dina wàññi motivation donc di ñaan aussi presse bi tamit ñu éviter yenn kàddu yi Seydina li mu wax dafa am solo parce que effectivement bu taxaw di wax ne le président Macky Sall a marché sur 14 cadavres je pense qu'on est dans quand même dans un excès. dinañ ci waxtaan parce que li mu koy waxee li muy wax du caage ni Macky Sall moo ci marché mais ni mu ko waxee soo déggee wax ji dafa bëgg a wax ni oui dafa wax ju waaw mais loolu sax mën nañ ci waxtaan après plus tard Idrissa su ñu libéré monsieur Gadio ñu libéré monsieur Gadio après ñun ñaar mën nañ ci waxtaan ak merci docteur oui mën na libéré monsieur Gadio après ñun liñ ciy waxtaan ñu waxtaan ko ci parce que yéen bàyyeeguma leen rapidement monsieur Gadio. Oui, vraiment merci infiniment Mayacine pour invitation bi may sant aussi suñu mbokk yi suñu xarit yi Seydina ak Idrissa ak mbokk yi jotul am chance dugg ci antenne bi di nuyu nag bu baax mbokk diaspora bi bu ma déggoon séeréer rek mandeng ak yooyu yëpp ku nekk naa wax benn kàddu ci sa làkk pour wan la ne Sénégalais yëpp laa yemale Sénégalais yëpp laa bëgg sama xol africain yëpp laa yemale ñoom ñëpp laa bëgg sama xol te dama gëm ne destin Afrique destin bu rëy la li may wax toujours rek dirigeant africain yeeg dirigeant sénégalais yi ñoom ñëpp le même message Sénégal tuutiwul bu leen ko tuutil Afrique tuutiwul bu leen ko tuutil jàpp leen ne li ñu yàlla mayu ko kenn yàlla wàccoo na ak ñun plusieurs fois dans l'histoire ñun ñoo ci des leader yu jub leader yu bëgg seen askan leader yoo xam ne am nañu gis-gis ba ñuy laaj poste bi xamoon nañu li ci nekk ak li leen ciy xaar leader yooyu la ñu soxla tey pour suqali Afrique renaissance africaine dama ko gëm gëmuma ne demain Sénégal mën na toog ak Chine di ko def ak moom partenariat moom rek kenn gëmuma Sénégal mën na face Brésil wala face Inde wala face États-Unis wala Union européenne amul benn sens par contre bu ñu booloo am presque fekk 2040 gars yi ne ñu dinañ nekk 2 milliards d'Africains ñoo nar a ëpp population ci monde bi yàlla may ñu nag ndox bu doy may ñu suuf su baax ba pare may ñu nag toutes les richesses du monde ñoo ëpp alal ci monde bi l'Afrique mooy le continent riche habité par des pauvres loolu nag la ñu war a jindi pauvres yooyu war nañ ko jindi te war nañ ko mën a jindi maintenant nag boo permettre rek ma saluer sama mbokk Haalpulaar yi rapidement bien sûr voilà bandiraɓe Haalpulaar en moɗo salmi noon
oɗon jarloɗon daafo e lewru korko mo gonɗen o somi dañino noon ko ɓuranimi mataw mami dañ chance aussi haaldude radio haalpulaar en so tawi no woodi ɗo e diwan mon o comme ça jewten no feewi affaire leydi men affaire Afrique ganduɗa enen fof ndendi continent africain salmini bandiraɓe Mauritanie mi salmini bandiraɓe Mali Sénégal bandiraɓe Fouladou bandiraɓe Fuutatoro onon fof on calminama goto fof inde mum e yettore mum mboɗo yette noon miñam Mayacine Diop yewtere mo nodduno kam hannde mi anda so tawi on dañi heɗade walla so on dañi famde ko haala hen e jolfe mais so Allah jaɓima en dañ chance goɗɗo mbawen ɓurde yewtude ko nawata leydi men yeeso ko nawata leynol men yeeso on jarama merci Mayacine jarama Seydi Gadio mi salminimo merci Mayacine c'est ça le Sénégal vraiment non man nag c'est que dama comme que dama jaar Tamba sama kii xam nga Tamba da ngay gis ku làkk tukuleur làkk séeréer làkk joola làkk bambara ci biir kii bi te ba noppi ma dëkkoon ci ay kër tukuleur léeg-léeg nag ma xaw a ci kii quoi mais nag je compare nos parents wolof certains parents wolof aux Américains maa ngi leen vous êtes prisonniers d'une seule langue parce que une seule langue prison la boo ci génnee rek jaaxle doo xam foo jëm n'est-ce pas donc il faut ñu góorgóorlu jàng làkk yu bare may nuyu nag sama mbokk séeréer yi particulièrement xam nga tukulóor moom dafa jox séeréer cër bu spécial di leen ñaan ñu góorgóorlu ñoom tam parce que seen làkk baa ngi dee Sénégal xam nga alerte rouge am na bu ñu continuer nii quelques générations séeréer dootul am Sénégal te loolu moom séeréer yi dee tukulóor yëpp xaru parce que tukulóor yi mënuñu dund sans les séeréer séeréer yi mënuñu dund sans les Sénégal sans les pulaar voilà dëgg la mon frère merci waay merci beaucoup kontaan naa trop. merci monsieur Gadio amiin xam naa di leen déggantewaat plus tard. merci monsieur Gadio félicitations merci beaucoup en tout cas maa ngi lay remercier beaucoup. merci Mayacine allez bon après-midi. merci voilà.